after Nago, G pop like Amen. Kai let Kai Nan, see your type in a hammer. Make a day ask Sandy. Fatal liar, one pistolet, the Fiara Munen, etc. Eskayakaro, ni yo chisabop. Tu es ci taxaway bobu ngay am meun nañ la définir comme ambassadeur de la violence non xam nga man dama taxaw def fi comme lu gëna graw cité fi ño xamanteni tay ku tudon sen tour comme ci live bandi diw bu geedja way war ngeen ko bayyi ku dul won daf nday yakana ni suba yow sax sa bakkan meun na ci haj lutax nga cité ay pablo yu nek grand yof yu nek pikine yu nek tiara yu nek fi nga xamanteni ñom ñoy yëngal dëkk bi nga tuddu ci ñom ñep sen tour ci live band da nga ko wara bayyi da nga wara am jabar ak dom da nga wara xol ci nday ak bayyi bandi lum la may di nga ko fay police kasso mbala de ne la ku déggul waxu nday déggo waxu bayyi so déggul waxu mam da ngay dégg waxu commissaire ban yété mo gëna reuy bobu ak ban risque mo gëna reuy bobu waaw mais yété bobu reuy na mais yété bi dafa warok taxaway bi dafa melni dang koy woté mais après boko woté ci ginnaw buñ la invité émission da nga nan dañu wara takal ay bal man diw li la ko def etc etc est-ce que lolu aussi c'est pas assumer la violence non comme li ngay wax ci sama sound dafa nekkone li fi nek avant assumer nako quoi dama ko def way ko xamni li amul ñu jëlat ko tek na lé andi li fi am moy li mala wax lay fu bandé amul ndëriñ def ko war ci nek ambassade nek ci ambassadeur bo xamanteni sax nekul ci ay keuyit comme Moussa le maire banane la yaangi changer yow est ce que xam nga ñaata bandi la changer dedet est ce que xam nga ñaata bandi la wutal liggey dedet bro ñun ñofi toob la ñom ma demba taxi ñom la ter mbay ñofi toob la ay pambay bu geedja way genn ay 20 quelque tax muy liggey ci mbalit bu tengej fi legi auto mbalit la yore di gérer diko yobbu ñeneen di fayé ko di am jabaram ak domam du tengej la deuk gennul 22 ans mais touram yobou nañ ko fo xamanteni tay mom mi ngi liggey ci otambalit di jël ay nit di len imposer ay ñom ahmed bu tengej ak boy yep di len duggal ci liggey bobu non ba boy tengej ji nek ci lolu way nañ fi ma dem ba mu genn ñu wutal ko liggey muy fi da ba pare ñu jëlat ko yobou ko ci maire bi nako ndax dafa wara am ñaari salaire yes tay ko fofu ñu ngi ñëwaat ci yow tuti Cablesses donc en fait buñu yoy ay point la yuma def ci Sénégal bi tay waxu len ci wa d'accord dinañ ci ñëwaat légui légui xol li gëna dëng bi rek gaay nar ko wa dinañ ci ñëwaat légui légui jaajeuf jaajeuf dof cap rero xuman rero wul ak dof nday parce que dof nday néna kay wuy ji duma wuy ji finalement am ñu ci profito boy bu ndaw bi jang ci round et cetera et cetera yow nan ngay percevoir aujourd'hui situation ou violence bi am tay waaw may char gayeb ñu fi tew char daf nday sama brother yeah dina char yow malal sama nega aussi aro ak oustaz grand wi di char gay fi tew yeb e di rafetlu tamit jota bi parce que lu am solo lañuy waxtane e actualité lañuy waxtane e day am solo aussi artiste di tok di wax sen xalaat ci dekk bi parce que am nañ ci gis et lolou lumay rafet lolou nga organiser débat bi so par rapport li xuman wax xuman dafa tracer histoire bi et lolou dafa nané ñun ñep suñu kanam la xewé et cela veut dire que les politiques c'est que duñ changer dara c'est que nit ñi ci bopam ñom ñoy changer dekk bi et je pense que man lima gëm moy que jeune yi tay xex bi dafa yag ay stratégie bi ñi di xex ci lyrics kessé la yémone ñukoy casse et ceci c'est pas normal du deug du yoon et duñu PS duñu PDS ñun ñoy parti bu bess semblem la c'est que gaay xexu ñu ñew ba 2011 2012 c'est que lyrics kessé doyulon pour mëna contribuer en tout cas ci xex bi ñu wara xexal suñu quartier suñu réew di moins so ci la wa kër gi woté ñu def yana mar et biñu woté yana mar kër gi soko solen di déglu sen musique ça parle que de la politique et c'est très normal gis gis bobu non judo ci ñom et bu mu judo ci ñom aussi artiste 80% en tout cas hip hop bi ñep dem joku ji buñu joku ji aussi je me rappelle très bien 23 le 22 juin
buñu dem Daniel Brochet c'était improvisé là dañu woté ñu dajé kër Simon jël ay taxi dem buñu démé dañu fekk parti politique yépp di signer une pétition ci salle bi buñu ñëwé dañu né chat suñu duggé c'est que tu prends le micro directement comme ya suñu porte-parole nga wax la né c'est que li ni mënul reculer lo Abdoulaye Wade affaire bi ça se passe dans la rue ñu né destination place de l'indépendance buñu génn fofu lolu tass ñu génn rombu ñi naan ñu dem len palais ci naan ñu li et ñen ñu jël sen initiative ñew c'est pas à toi de les dire fuñu jëm ñun xam nañu fa lañ jëm et lolu non après mo indi émeute 23 juin et lolu soy xol jeunesse bi kessa la su féké Macky Sall do nañ ko gis mu wacc ci télé manam ci mbéd bi 2011-2012, ce fait que nous avons dit aussi Moustapha Niass de Wach Mbendebi, c'est parce que c'est des jeunes Sénégalais qui ont mobilisé ou organisé, c'est que nous sommes obligés de nous Wach. Et si nous avons fait aussi, comme le Khoumane dit, après, Macky Sall aussi bénéficié, mais nous avons fait pour qui que ce soit. Nous avons fait pour le Sénégal. Et pour moi, nous avons fait pour le Sénégal. Pour le Sénégal. Parce que le Sénégal est bon, il est bon, il est bon. Sénégalais bo xéxal suba mën na la def lénen parce que ñun ñëp ay nit lañ dañuy dund kon c'est que xéxal Sénégal mo am solo parce que ba ñeneen nit di ñëw dañ ci mëna jërëñu je pense que ñom Cheikh Anta Diop loolu lañ defoon xéxal Sénégal et je pense que tay loolu non tay mu ngi fini tay di meñ et je pense que légui buñu défé combat yoy non ñu ñëw ba ben moment dañu wara changer stratégie je pense et loolu tay inciter le jeune Sénégal tay suñu amé ben conscience ci politique kenn mënu ko dindi c'est depuis 2011 ñew parce que si on nañ Sénégal ciat ba ciat di sensibiliser nit ñi ci ñu dem bindu ci carte électorale di def urban guerilla poetry lolu jeunesse bi ñom ñoko doon defal sen bop ba mëna inspirer ay Burkina inspirer manam sous région bi yépp et après li am et on se retrouve encore ci même situation bi et dañuy xam na kon c'est que les politiques sont les mêmes et ñun légui nak stratégie lañu wara am de combat pour man tay le combat moy c'est que dañu wara dalusi ci hip hop parce que fi amul aucun parti politique bu gëna crédible une association de hip hop comme J Hip Hop parce que vous êtes là politiciens ñu ngi fi aussi les étudiants sont là les intellectuels sont là mais lan lañu def ci quartier bi mu am impact et pourtant dañ leen jox budget jox leen lepp et il faut rien tay hip hop bi tay mom moy jël lolou non so démé à agriculture nga dem fep ñu ngi former jeune ci ay liguey ak lenen mais parti politique c'est que wax ma ban parti politique mo tabax centre ci ban cogn pour wa dekk bi di ci bénéficier wu fi so ñëwé fi suba tel séram day daw xalé école yépp fi lañu ñëw di réviser ci bibliothèque bi lañu abusé ay livre mais y a pas des intellectuels pour ça yes et je pense que fofu non lay danalé moy que tay dañu wara changer stratégie momoudou diop suñu kanam la téwé après ñu ngi wat ci même situation yi justice amulone ci momoudou diop té pourtant ñu ngi xaraat justice ci kenen pour yenen baxal yene di ñew et je pense que jeune yi dañu wara jël sen responsabilité ken waral lu yobru ci quoi que ce soit yes aro yow sa jangat en tant que d'abord artiste ci mais en tant que directeur artistique bo xamantene mouvement bu am solo mom nga nek directeur artistique am ci responsabilité bu mag nan ngay jangate violence politique bi aujourd'hui bala ñuy dugg ci effectivement lan moy rôle rappeur bi salam aleikum ma ngi di ziar yeen ñep ku ci nek ci rom ak santam ziar ñuma bokal plateau bi oustaz ngay bëgge abdessas tafnday bëgge malal di bëgge ñima jakar lool ñep waaw tay ñu ngi wax ci tembu am solo violence ben mo lo bo xamne ni pour man dafa am ay patch yu xew ci dekk ñukay dajalé bo violence bobu non taxaw nek jëm parce que violence commencement bi day nek verbal parce que la xani ñukay sétane muy nek jëm ba nek mag taxaw ci kanamu nit ñi donc pour man politique bi lu tax violence am ci moy du politique bo xamné ni politique débat d'idée lolu am solo la parce que bo démé ci plateau télé yi bokoy xol débat yi ku ci nek sa parti ngay taxawal tek na le Sénégal donc sama leader li mo def li deful li sa leader li ñu nek ci
donc on fofu waxtan amul parce que ku nek yaangi sam sa intérêt baye intérêt Sénégal légui na ci digg bi ñi nga xamni ñom sen intérêt kenn samuñu ko ñoon tamit dañu am taxaway yow nga mère sa mère ké mère mèram ki ci digg bi tamit mère mèram té mère bi moy ñun ci bopam ma mayenté wuñ jamm quoi parce que jamm dafa bëri façon té wuté des fois dañu dina am dëkk bo xamné dañuy jël pistolet di tirenté pan pan guerre bi tak lolou du jamm mais tamit mëna def tek ci ben dëkk mëna def tek mais tamit du am jamm je m'explique su féké né yow ki nga jëk jégantel muy sénégalais bi comme yow mom sa bu soxla ci yow su féké marchandise la ngoy yok su waré liggéey su soxla auto jafé passam la ngoy yok ben instant da nan yow farulo ak mom politicien bi bu ñëwé utiliser population bi diglen bu démé worok ay cadeau donc dafa togn benen mère mu ngi fofu non légui à un moment ku nekk da nan man may légui may défal sama bop té suñu commencé ku nekk di défal bopam rek ay problème am té lool mo fi indi problème yi fi nekk parce que question de survie la té survie bu amé ku nekk da nan xaaral ma dem numa mené parce que su féké né justice moy pilier bi nga xamné ci la doomu adama yépp wara téggu pour jaar ci yoon mais justice bobu nonou fi bo ñëwé Sénégal nga xamné jaarul ci yoon il y a trop de voix qui sont étouffées donc à un moment buñu bolé lool yépp cocktail lay nek bo xamné ni bu explosif bo xamné day jék jék mu def bëm té politiciens yi ñom dañ koy door rek parce que bo xolé su violence amé ñi kass ñen ñi dañ ci profito pour am départ ci sen live parce que dañ nan comme que yëngu amna xaar ma dem dajji bitugu diw am fa ben 500,000 wala am fa ben 1 million donc da ngay gis né si tous les sénégalais étaient à l'aise wala si tous les sénégalais buñu len tégon ci même pied d'égalité violence mom non do am mais so démé yow ba nga xamné yow mi yow ken faalé wala ci dëkk bi nga nek sa situation ken lijeenté ko ci dëkk bi nga nek donc yow da ngay gis né tu es en danger parce que sa avenir moy flou pour avenir flou wé instinct de survie moy ñew té survie lu né mëna ci nek parce que des fois tu te dis avant qu'on me tue je dois tuer pour vivre yes aro mais est-ce que war nañ buñu démé ba tollu comme tu le dis ñu ngi tollu ci jamono jo xamantene au passage ñuy nuyu suñu grand frère Babacar Fedior Mbaye di nuyu grand Diogou Bey kenn ki di président association and bok jar jar kenen ki di vice président ñu ngi liggéey bu am solo ci gox bi surtout ci question bi nga xamantene ñu ngi ci waxtane ci kanam touti dinañ tatan sen xalat ak sen gis ñu ngi tollu ci gatsa ñu ngi tollu ci jakarlo comme ni ngi ko expliquer ci jamarlo ku nekk di wax sa morom lu deugere deuguer lu metté metti ba ñu wara jëm ci violence serigne ci am ci wal kilifa ade yi am ci wal ñi nga xamantene donte ben nit lañu ñu soxla ci aussi sen xalat mais rappeur yi également am ci sen xalat buñu xolé dans toute la trajectoire ou la discographie de Khoumane wayna sama lemala wayna luy ndayuli wayna affaire bu graw wayna ça va péter mu melni mom dafa gentone ni situation yu melni dina am té pourtant way bobu bi muy genn yagna Khoumane mu bëgg la laaj buñu tollé ci situation de tension bi nga xamant bu melni Sénégal ba nit ñi commencé ragalanté ba nit ñi ku ci nek di tekkou sa morom yow en tant que artiste bu fekke jamono Abdou Diouf fekke jamono Ablaye Wad fekke jamono Macky Sall tay té sa kaddu di sori trop ci ndaw ñi ñan ñi buñu bu len Khoumane waxé def len li ñu def lolu tay lan mo wara don sa responsabilité en tant que artiste engagé bon dama ben affaire bu ma constater xam nga biñu commencé rap il y a 20 ans 25 ans 30 ans ci ginaaw sax ben radio mo amone ben télévision mo amone liñ doon def ben son boko guenné Sénégal yépp yégné guenné nga son ñu dem ba jamono avancé jamono groupe de rap 5000 groupe de rap mo amone ensuite légui affaire multiplié ken xamatul sax ñaata rap pour ñom Sénégal lolu mu def ben mouvement bobu amna jamono dañ doon woy le mouvement hip hop le plus grand parti d'opposition du Sénégal parce que chaque fois ñun ñoo doon taxaw jamarlo ak nguur gi
yalla def affaire di avancer buñu tollu fo xamantene tay ji ni par exemple ben khuman bu guéné ben son ben single le même jour ben akbes guéné son le même jour ben ngaka blende guéné ben son wala le même jour ben dib dundou gis guéné son wala ben je sais pas moi starry da ngay gis kenn ku guéné son même jour mo am 1 million de vues ta lim ci wax lan la way ma fi gëna ay sarap dama kay ciop way man damay nan deret man comme vampire lol la gaay di wax ay sanenté pic to lol nonou le sénégalais di deglu nga def ben son di wax ci jaar ci deuk bi manam ci town bi fi mu tollu di wax ci politique kenn dou la deglu xam nga luñu wax rapper yi dañuy casse rek yeen casse rek ngeen fi nekké dafa am benen élément bu bess bu yokku ci lolou moy niñu woyé liveur ñi li def YouTube live Instagram live ñoñ doñu am benen rôle bu ñuy jouer bo xamantene ñun rôle bobu lañ doon jouer bu ñëkkon moy manam suñu cadeau comme niñ ko waxé daf doon sori waye tay ji ni ñom ñonu ñom ñoy def live am ay 10000 personnes ay 15000 personnes ay 20000 personnes ñu leen di déglu tay ji ni mu bëggoon tay ji ni nga doon def live tay ngay wax ci dëkk bi cher tay dundu bi ngay wax ci location bi adamo def live même jour que toi même moment même heure kenn dula sétane adamo lan lay wax ay waxu li xew ci neegu jambour lay wax donc dafa am lu bess lo xamantene mom mo changer don bi lu bess li changer don bi mom moy justement ñooñu nonu nga xamantene avant dañ doon deglu waye legui dañuy wax xam nga réseaux sociaux yi dafa ubbi ben buntu ñepp am droit wax xam nga lool moy démocratie dañu xex man yow ak ñun ñi ñepp ñu tok ci plateau bi ak ñeneen sax ñu nekk ci full ci audience bi dañu xex pour mëna am wax ñu dégguma sans pour autant ñu may tejj lool moy liberté d'expression légui liberté d'expression bobu nak dafa dem ba tollu fo xamantene dafa upp na loxo c'est la première fois au Sénégal nga gis nit def live jël téléphoneam def live di saga serigne c'est la première fois lool nit sañu ko won def mais fofu lañ tollu ben c'est la première fois au Sénégal que yow amulo sañ sañu taxaw nga wax man sama xalaat li la nga jaar ci digg bi xam lu tax soit da ngay far gauche nek ci opposition bi wala nga nek ci nguur gi ken amatu droit ni man ci digg bi la nek est ce que comprendre lolou non mom moy situation bi ñu tollu instant bi ni amna ño xamanteni seen liggey moy lan duggu ci internet bi saga duggu ci internet bi di wañi wax nga diw sama leader politique ne nga sama leader politique neexula wala amna lo d'accord lo andulo ak sama leader politique yes. Automatiquement yow tu es un ennemi mais relancer la fofu oui il est vrai que tollu nañ fofu nit ñi ñu ngi jël ay cadeau jëmele ko ci serigne ci nit ñi ñu ngi saganté ñu ngi wax waxu xet ak xet mais également ci kaw lolu setlu nañu ni effectivement bari na ño xamantene buñu waxé sen xalaat lu musul am Sénégal ñu japp len tej len lolu c'est un constat absolument bari na ay militants yu bok parti Ousmane Sonko fala doon ñew ñu japp len tej len nit dof rappeur la dafa wax xalaatam ñu japp ko tej ko yow tay est ce que da ngay continuer di wax est-ce que tay bu nit ñi di woté pour nit ñi genn pour nit ñi jot sen liberté yow di nga encourager jeune yi pour ñu genn ci mbéd mi parce que liberté bobu bi la taxé yegg fi nga yegg ñu ngi la koy commencer xagn toi même tu es menacé xam nga dafa am ñaari choses ñaari affaire par exemple malal tala rappeur bi bok bad blendé bu défé ben morceau né dañu wara dañoo wara dem palais par exemple sama lemla fokk ñu salté bi nek palais fokk ñu dem balé ko donc man mo wax lolu ci sama ben son porte bi muy am ak ma taxaw man xuman taxaw ni way man mané def live Macky Sall dañ ko wara jëlé palais sanni ko les portes sont différentes tu es d'accord avec moi ou pas oui son est que artiste yow am nga liberté wax lu la neex ci say son tu es un artiste création là. Mais une fois que nga dindi casquette artiste bi nga tok yow en tant que individu en tant que citoyen amna loy wax gaay suba ñu ñew jël ci la fofu lañ tollu malheureusement ce n'est pas moi qui fixe les règles mais nonu prox ndollu bobu la état bi di utiliser pour mun ñu téré ñu wax luñu bëgg wax tay ji ni bu fekkontene dañ doon basé wu ci morceau yi ngay def kessé pour ñew andil le mandat d'arrêt mais la plupart de ñun ñep ni dañuy tejj kasso mais yalla may nañu wala possibilité biñu am suñu morceau yi suñu son yi mom moy suñu espace de liberté fi nga xamantene mën nga fa bind lepp lo xalat buñ la laaje nga ne c'est une création artistique mais une fois que nga génn ci création artistique bobu on prend le cas de Nit Dof on prend le cas de Abdou Karim Gueye liñu wax bañu jël ci len mbokul won ci ben morceau c'était des gens qui faisaient des lives
ñune li ngeen di def appel à l'insurrection la ñu jël leen yobul leen tej leen ci kasso bi. Est-ce que ça veut dire que tu es d'accord pour qu'il soit arrêté? Ça veut dire que nañu jël sen responsabilité parce que tay jini su man sumay wax est-ce que man damay wax en tant que société civile, est-ce que damay wax en tant que membre de parti, est-ce que damay wax en tant que membre de l'opposition? Il faut que lolu nonu mu lèr à partir d'un certain moment parce que bu fekkante dem damay wax en tant que société civile mais wa société civile ou yana mar musuñu len yobbu kasso. Je veux dire par rapport à discours de ñi tenir musuma gis wa société civile wa forum civil musuma ci gis kenn ku wax ben wax ñu jël ko yobbu ko ci kasso bi. Lolu man personnellement peut-être amna mais xawma yegumako mais par contre nga nek membre ben parti politique là en ce moment tu fais de la politique et quand tu fais de la politique comme niñ koy faral di waxé le jeu politique ça te permet yow tay ji ni sa njit sa dirigeant au parti mën na wax ay wax yo xamantene wax yu reuy la mais buñ ko lajé dana non c'est de la politique donc ce qui veut dire que ñun il faut que ñu def attention ci lu bari il faut que ñu def attention ci terme ñi ñuy utiliser mëno wax lula neex nga taxaw né non je le dis parce que j'ai la liberté d'expression ma liberté s'arrête là où commence celle des autres. Yes Dof Ndaye li xuman wax dafa melni moy artiste yi dañu wara nek artiste waru ñu jaxassok politicien ané photo xuman bobu est-ce que ça veut dire que artiste yi waru ñu jaxassok politicien yi. Voilà, légui xuman sank la da fi wax muni comme légui rappeur voilà nit amatul droit muni faruma fenn hein so légui comme yow da nga ma wo ci politique bi hein té man souba dama wara dem fele ñu fal ma ambassadeur sensibilisation banditisme légui yow xuman dajel ma suma photo bi ñu xamni man miñ doon wax comme ray ko tunit la wala agresseur la wala sacc bi na xam dina sensibiliser jeunesse grand yof bi bañu am métier am liguey mi ki wan ko caméra bi wa mais dof hey. Wa dof xam nga li ci ambassadeur sensibilisation banditisme wa mais dof ma ci génné suma wa, dof non dof non attends fi dof man ngay fi doomu Macky Sall nga fi photo wol c'est différent wa suba nak lay cété président pour mu accorder signer suma ambassadeur sensibilisation banditisme Dof Ndaye au nouveau département légui may jël boy dile wutal xey ak gontu xuman nek sama conseil mais yow da nga yakar ne xana man légui manu awma droit am ngor ci kébé même sonko sax su ñëwé suma kayit bobu Macky nonu di appuyer mom la sonko di appuyer wat boy man xolal Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse wow. Man limay jubanté mom mënu ko jubanté wa wow, non d'accord nañ mais est-ce que buñu gissé Dof Ndaye comprendre non attendez non attends est-ce que buñu gissé Dof Ndaye ñu déglonté rek xam nga tatchu yi neex na lool mais déglonté dafa am solo wa non ñu déglonté gaay ñu déglonté ak déglu rek ñu déglu rek wa ñu wa mais ñu déglonté Dof tégal sa panka bi jël micro wa non kay bokol fi del xey ci mbalidi yow del xey fele na la ci mairie bi yow del xey fi wa d'accord mais xam nga Dof buñ la gissé tay dama ne la luma way fi bu fekkone Amérique lañ ko way waxatuñ ko non mais deglu mo risque buma jël fi Tupac bam ko jëlé Amérique dañ ko dor ay bal non est-ce que yow Dof buy gaay bu la gaay gissé nga and ak doomu Macky Sall mo ki lum la wax néna la bo amatul fi la wala fi wala amatul ci digi bi fenn ngay nek wa non man mangi palé wa degluma rek degluma yow gamo lolou regluma ci kenn fi ni la la wax buddi ci opi nit na ma he wa keur songo ne ma disturb ma rek barki modou mbake nga xamni sama yaay bu tof bi dembu fi la feñe geejo way deug la lolou deug may falé wala man dama sonu ci banditisme musuma ci jariñu wa d'accord kon suma temé bay am ay doomi président ñu wara liggéey pour suma gox jeunesse yepp di xey di gontu bay kuma ci dole lolou xolal boma dara xajamal sama yoon degluma non est-ce que lekelok doomu Macky Sall wala lekelok ministre de la jeunesse hein Pape Malick Ndour ñu daf la ambassadeur est-ce que japoné effectivement dañ la bëgg saketo rek ban saketo bu jéxé sonko ñew tamit da koy appuyer kudul sonko ñewat sa mag bi Racine Tala ñewat nek fi président appuyer ko ba bamay dé wala yow gëmu lolou li ma la wax yow da nga yaaka dama fi nek ak ay paka bat ak ay cicatrices ak ay doudou gay daanu na Kaolack Daouda Fouayé kañ lañ koy bay bay fall man dama len di imiter mu melni yow ku melni xuman yeena ngi dem fu nek ci aduna bi di lijeenti sen bop ba temps bi ñepp len bëgg raw
da nga yaakar dam fi nek fi ni man di yor ay maquette wala di 15 ay suma boy videur bi bodyguard bi li dañ koy wax koulal nonu rek bul yak sa suñu émission e def jeexna terul ciowé def may ñu yagali wa d'accord légui cap dégg nañ dof nday cap la gëna fi ñom cap di tangal dëkk bi bobu rabaguma ci kasso bi la nek di len dégglu ah dégg la wa légui cap est-ce que taxawayu cap cap lan mo wara nek taxawayu lan mo wara lan wa da wa ay téléphone 100000 ay pa non micro non gaay yeen xamulon sax wa micro sama beut bi man doomu dof bi wa micro wa micro yeen fuma tek sama beut bi mak Macky Sall dinoko sotil sonko kenen xawma kuy nekat president ñew appuyer sonko ñew appuyer racine tala ñew appuyer bay bay fumalat yow lan nga ma eppele yow fumalat ba wara nek ci télé bi diko toj di lijeenti sa bop ci politiciens ci artistes ci européens ci partout bay fal di tedd fu noy di lek lu noy may rappeur comme yow am xam xam di way ta binduma ko nga yakar ni ciuna la dama fi nek ay paka bat ay ndelok dereta ngi genn ak yoyu wa d'accord non gaay après la guerre c'est la paix légui ka adal sa gaay bi ngay way tafit kete laaj ko time bi nakala lan la wuti won kaawba pour teral ndayam wala bayam deug la xana koku neku fi won nek fi ben dof deug la deug ñaata njabotu aliyena nga fi yoran tay aniñu ñi ngi voyage dem di ñew deug la deug ñoñu lima tek sama beut bi sax dama len xeb deug la jaajeuf jaajeuf taccu len dof nday bu baakha baakh baakh yes jaajeuf wa legi kap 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 lan moy tax lan mo waral Yes. D'accord. D'abord par rapport à Dof Ndaye lim wax parce que quand on parle de Dof Ndaye on parle une de dañuy wax histoire quand on parle de Dof Ndaye du ce n'est pas hip hop au début lolou nit ñi dañ koy nangu parce que ci bir hip hop bi dafa am ay différence yu bari yo xamné so nit ñi fakk ñuy gis lolou parce que quand on parle de hip hop c'est ça doit récupérer des gens hip hop lum lay jox wala bok yow ni ngay xomot ni ngay bëgg gisé sa bop ak kenen lum ci yégué bopam bokul amna ko xamné c'est que amna lu ndaw lo xamné yow mën nga ko xeb mais day changer life am yépp et pour man nit Dof Ndaye tay buy waxé ni dañuy comprendre ci idéologie bu la né man dum fi nek rek di jaay boko taw da fay am loy dégg quoi comprendre nga et je pense que lolu et lolu ñun dañ koy comprendre parce que c'est un frère bo xamné so yes on est tous différents mais so day prouve que rek c'est la jeunesse sénégalaise on est là tay ensemble di waxtan par rapport à notre pays yeah sa question moy tay ban taxaway lañu wara am par rapport ak dëkk bi taxaway buñu wara am moy taxaway bu serein taxaway bo xamné c'est que mom lañu mësa am bobu légui c'est que man duma top ben politicien duma militer ci ben parti parce que man hip hop la gëm mom lay lek diko nan diko poup yeah parce que jangal na ma lepp lu ñuy wax tay fi ni ci walu c'est pas civisme ci walu éducation ci walu hip hop jangal na mako et dama gëm na tay la jeunesse sénégalaise dañu wara def lolu comme miroir parce que ku nek dana fi comme niñ ko waxe legui est toujours deuk bi sa bu jaxaso c'est les mêmes gens c'est la politique yeah sénégal deug wo fi lenen sa wo deugé xex ay bakhan yu rot mais politique kessa la yeah ci ku nek intérêt quoi qu'on puisse dire parce que aro dafa wax sank lu am solo débat tay sénégal da ngay xol ñi di wax politique ñom rek lañuy gis ci télé télé chaque vendredi yow ya nga jakarlo c'est que li xew télé ak li xew ci Sénégal deugantane jay c'est pas pareil parce que information pour man ku nek bu koy jël boy yewu suba tel sa galé
amna tiep amul tiep c'est ça l'information yow nan nga yéwo lool moy information parce que lool mo la concerner lan ngay gis ce bi secteur ci télé bi ci radio bi ci internet bi da ngay dégg waso waso nit ñi dañuy guerre ethnie et yalla xamna la fi kenn musul dox ba gis lool fi beutam opium la waaw manam li tax ma lay wax lool parce que donc la télé manipule mais la télé manipule l'internet manipule tay lool mo waral station bi yepp il ne parle que de la politique depuis bi Macky Sall follow ba légui fateliko jour bu revue de presse daful 99.5% politique qu'on se dise la vérité mais dans ce pays su fekke ay met elal djouf ngay gis lepp lu munti xew tu vois les mêmes personnes ngay gis ñoy wax ci lepp et là ñi di sétan télé après ñom duñu jëriñu démocratie bobu non ñuy wax ci politique yi la yam non mais yow tay ma tay xam nga ni luñ ci mënti waxit les libertés d'expression sont restreintes fof la ñew ñepp xam nañu c'est que nguru Macky Sall c'est que tekewul dara Sénégal dafa war jeunesse bi lolu ken bu ko douté parce que ñun ñu ngi won ci mbéd bi il y a 10 ans en arrière on s'est battu sensibiliser nit ñi fu nek am li nga xam dañu bëgg mu nek mais pourtant ba légui propagande politique bi mo mené légui nak pour man les hypopeur ci débat yi lañ wara nek ils doivent beaucoup parler di def ay débat parce que suñu jeune suñu frère ñoy suivre télé suñu famille ñoy suivre télé suñu famille ñoy genn suñu famille ñoy xexi et alors que ci luñuy xex ñom ñep ñi ci upp xamuñu bob bi ak genn bi parce que ay nit la yuy guerre lu munti wax il parle de troisième mandat mais Macky Sall troisième mandat peuple bi lako digalel c'est pas Ousmane Sonko. Yeah, parce que l'autre c'était en 2011. N'est-ce pas? Peuple le côté galal et peuple bobu nonou sont toujours là et dañuy continuer sen combat. Et taxaway hip hop bi mënul wessu c'est que mëna le débat conscientiser nos jeunes parce que sinon dañuy dé rek ci politique. Yes, mais daf may permettre me poser juste voilà may dem ci aro ma dougalat ben question pour qui pour daf non may ma touti rek mom moñu comme lo won fi ci sama téléphone bi 2020 ki bi ñu nek ni Macky Sall dafa wara poser candidat Barthélémy Diaz mom moko fi waxone mais vidéo yaangi ni na Macky amna raid pour qui kan bi bi mu poser kon ñom buñu amaat seen biir ba paré ñu tourner waat carte gi nañu boy guerre len vidéo yaangi fi mais genné ko wala ma genné ko non débat bi du fofu non débat bi waxtan bi du lool non non dañu ses garant bi d'accord mais bu done comme télé média momo wax kañu wax ci Macky dina ko ni non koulal rek man limay gem ak Macky comme like nako ba paré man suma bakkan bi sax du momay mu rek mais mangi man sama question Macky kessé sama question du lolou yow da nga am da nga am fi fal Macky bobu man amaguma carte d'identité wa deglu question ba paré non deglu question dof mën nga téy mic bi mën nga dof da nga am sa projet Macky am projet. Est-ce que yow japp nga ni dof nday bi ngay représenter meun na dara ci grand yof baña tak bu deuk bi di tak grand yof baña tak est-ce que yow japp nga ni am nga doley fay tal bi wara am grand yof billahi wallahi wal kitab ak daraje ñol maka fima deuk xaar yalla su taxé mat sama yaay yalla bu moko gissete ila yawmidin abad foko tek ku fay tal kat nek agresseur nek ray kat nek dof foko tek andil nañ la ba ci man ku fay agresseur wala talkat wala yakkat wala tojkat nanan la boy damal wuyu ci dof billahi wallahi wal kitab lajal ñi ma andal lajal ñom ibou le fook yenn geng dof geng bi ma andal ñi gëna dof yor sa gengu agresseur ak sa gengu sati pablo bi ci nek fo deg grave muy opinjo mi central muy fu meunt doon wo nañu pablo bi gaan bul nangu boy tal suñu koñ bi fi mais dof est-ce que def ko wa dof deglu ko mo tak ba ko boy mel nañ ko tal ko mais suma say du tak wa dof te musul tak dof te ba tay boy bu ko ci ñame xana ma ñew fi ni nek ci émission bi nga tal ko mais suma fa xare ak sa puno bi lay wallay wal kitab bi commissaire grave bi may deg wa dik ak central du setan nga ma ak ñom xam nga luñ may wax lima namp la doomu dof pire Macky la gem d'accord. Ouais, d'accord.
wa non togal do togal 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 non mais non wa d'accord wa kay wa d'accord kay d'accord d'accord bisim non non jexul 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 noto way kay non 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 noto noto way dof noto way noto way noto way noto way no jili noto way noto way quand même kay to yes mayal len mako loxo tuti dank rek dank rek dañuy waxtan jajeuf aro question bi ci aro la jëm aro lan moy lan mo wara don taxawayu rappeur bi tay parce que rappeur bi meuna choisir ci ben situation na man fek na tal bi di tak dama ci soti essence amna benen option ne meuna ci soti ndox amna benen option également ne man duma ci wax lan moy yow en tant que artiste rappeur engagé ba paré bokku ci ben mouvement buy xex ay injustice lan mo wara don lan moy le message de Aro waaw di jaar benen yon donc pour man taxaway bi moy en tant que artiste ak li ngay def comme man rappeur la ma jema xam lan moy fondement wu ci lima nek fondement wu de base def rap pour ñun def rap moy nga wote peace love and unity d'abord peace love and unity moy jam mais nak jam bobu nonou dafa am ay affaire yu tassé pour mu am parce que mëno ci ben deuk mëno fa woté peace love and unity ci deuk justice yoyu non yow en tant que rappeur bo ci texte beut il faut nga am ci cadeau parce que tamit en plus dañu nek ci ben deuk bo xamné dañu bëri dafa bëri musulman da son wax ni donc suñu guide daf ñuy wax né bo gisé lo xamné du yoon da son wax ni soko mëne dindi ak sa doole dindi ko soko mënul dindi ak sa doole nga ñaxtu ko nga wax ko ñu deg ko soko mënul nga mettu lu ko kon ça veut dire que né injustice ken waru ko sétane donc dafa am ñaari affaire des fois nit ki su nekk ci injustice am droit résister est-ce que dang ko nan bu résister wala soit dang ko nan mën nga résister mais ya la résistance pacifique pour man en tant que rappeur suma wax ni ñuy résister dama len di wo ci la résistance pacifique té bobu résistance d'idée lay nek lolu moy un feus parce que pour man luma bëgg jamm mën na la moytu mais so ñëw pour door ma damay fayu donc kon jamm ji dama koy wax ci sama cadeau mais tamit fën taxawé ko ci sama jëm mais tamit amna fu may egg qui veut la paix ben instant prépare la guerre parce que tamit amna ño xamné ci guerre lañu amé sen afia amna ño xamné ci défenté lañu amé sen afia kon ça dépend ci fan lañu tollu té nak Sénégal dañu tollu fo xamné toutes les libertés sont bafouées les voix opprimées manam dañu nek ci dëkk bo xamné lu ndaw mëna la duggal prison té lolu pour man dañu nek ci régime bourre ko xamné lu mbëgg ci réew mi la koy def yes parce que pour man so respecté wul yow say loi yi nga tek asu wax ni sans sa constitution bind ci lu lèr yow sa bop nga taxaw wax ko né français la nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs nga ñew nga wëtiku wat ko nga waccion ko nga lekkat ko kon population bi jakkalo yow day don devoir ci ñom ñu taxaw ñu jakkarlo ak yow déjà comme ñu ñu ko défé ci Yana Mar tennu ñu né dañuy dem jeli président palais wala niw ak ni diko xarm ay dañ ko artu bu ko sax jiem pour man lolou jam la quoi yes mais xuman nan ngay percevoir nouvelle donne bi c'est très intéressant aujourd'hui boy setlu que tay ku melni un chef de l'état wala ñu melni ñi and ak ñom il s'entoure de rappeurs il s'entoure de lutteurs est-ce que dou effectivement jitu gaay ci mbad mi parce que japp nañ ne Dof Ndaye effectivement c'est un leader d'opinion très populaire dans son quartier il peut contribuer à atténuer la violence ils le font parce que lool lañu japp nañ ne Dof Ndaye meuna arrêter mbedd mi au niveau de Grand Yoff buñu doxé ba Guédiaway certifie benen nit do xamantene xamna mbedd pour anticiper la violence pour yow état da fay def loolu pour yow and est-ce que andando bi ñom Macky Sall bëgg and ak Dof Ndaye andando bu sincère la
wala andando contextuel la rek dama lay fatali juste jamono Abdoulaye Wade xam nga li xew ni du lu bess ñi fi am peut-être ñaar fukkat ñom ñoy gis lu bess ñun li dundu dañ ko dundu nañ ko dundat nañ ko jamono Abdoulaye Wade c'était la même chose mbeur yek way kat ci amna sax jamono Abdou Diouf c'était pareil dafa am ñepp ño xamantene dañuy bëgg and ak nguur gi dañu am effectivement le droit le plein droit lolu il faut muy leer ku nek am nga droit far ak kula neex gis nga bis buñu dindé lolu Sénégal tirani mo fi am ku nek yow bo togué sa akhlaay taala nga ne man diw moma neex nangulal tamit ki ci dess ne man kele moma neex kele moma neex ça veut pas dire que forcément ki nga andal baxul dedet nañu ko tek ci yoon tek ko ci liñu woy démocratie man dama tan ki moy sama jitt ki moy sama candidat ki moy sama mbeur nangul na la yow itam ki don sa candidat ki don sa mbeur lolou moy la première chose la deuxième chose xam nga lan moy deugentane aru wax nako dof ndey wax nako cap wax nako ñun en tant que leader d'opinion bu fekkante da ngay genn ben album ben son mo am 100 000 personnes 200 000 personnes 1 million de personnes ñukay gis ça veut dire que amna nit ño xamantene peut-être sa cadeau amna lu mu len di jëriñ dof ndey neena bimu commence ñun biñuy rap mom mi ngi won ci jël bi mais ñun amnañu lu ñu jotta def ci bop nit ñi ba tay jinn buñu maggé 10 ans 15 ans plus tard buñu commencé di rap dina am lo xamantene ci suñu texte lañ ko déggé ci suñu texte lañu jëlé engagement ci suñu texte lañu jëlé position mais xam nga lan mo am solo bo am solo est-ce que yow midikas est-ce que mat nga citoyen est-ce que am nga carte d'identité est-ce que bind nañ la ci liste électeur yi parce que tay jinn mën na kas bala nga tal pneu xam nga kanabas waxon nako fi damay xaar mu jot ma dem ma xaar ba mu jot ma dem sanni sama carte est-ce que ñi di wax tay ji ni ñi di tal ay pneu ak yoyu est-ce que bindu nañu ci carte ci liste électeur yi Abdoulaye Wade ku la newon du bu présenté won ak limu amon ci xaaliss yépp duggal ko ci élection yi jakkalok Macky Sall ñak élection ko la ko xon di ko gëm ñun on a combattu pour que troisième candidature bobu troisième mandat bobu baña am on a combattu cela n'est-ce pas parce que Wade amon na doole bi amon na nit ñi amon na lepp mais bu dé peuple bi dafa décider dé dang fi joggé bu dé peuple dafa décider dang fi togat ala kulyal dang fi togat lolu mom moy li am ba dess te lolu kenn duko dindi donc li ngay wax est-ce que dañuy anticiper quelque soit duñu mënti anticiper su doon dañ doon anticiper élection législative lo gis c'est la première fois au Sénégal opposition bi presque tolo nombre de sièges assemblée nationale ak pouvoir mais dof est-ce que yow Macky Sall meun na compter ci yow pour jallale 3e mandat yow légui Macky bu fi jogué ko fi tek non man du man ma fi tegat comment Macky bu fi jogué ko fi tek ay yow ak sa ñooñ ko len fi tek ko len andal yow Macky moy décider non waxuma peuple bi dama né yow ya nga wax ku nekk sa 40 ga xam nga ñun musoñu gis ñu Macky bu fi jogué kan ngay ki yow musoñu gis ñu muy man muy malal mi muy aru muy wayana mar musoñu gis ñu and ak ben politicien mais tay kon légui Macky da ngeen koy jëlé ni après légui kan ngeen di jox réew mi lay laaj fu malat laaj lako quoi non mo tam damay jang ci yeen sen xam xam lay dawe non li ni affaire mais yow lañu laaj non man dama ni Macky bu fi jogué fu malat kan la fi tégat mu wax ko quoi mu ñu ne ko quoi wax ko dof mëno ma laaj sonko la fi tég wala diw nako fu malat wax quoi comme man ni ma waxé ni non dof Macky la andal waxal lolu quoi Macky Sall bu fi jogué fu malat kan nga fi tég non dof man ma lay laaj yow man yow dama la fay jugge fi pour laaj la non man amatu jugge man neena la damay nek ak Macky be Macky pare sonko ñew bay force maniko keuyit bi la fi Macky bindon mom mu reuf le gouvern ko doliko ñaata nante ño nek fi geedja way defon ben liste di xex banditisme ñi genn 20 ans ñi genn 15 ans ñi genn 10 ans fi geedja way def ben whatsapp nga dañuy xex banditisme dotul amati fi geedja way mais ñoño aska ñi ngi ci faye ko salaire est ce ñooñu man waruma mëna nek ki wara lijeenti ñooñu nante yoy sax fennuma ñu té sen 175000 wala sen 200000 wala 200 wala lu ko upp xana man waruma mëna liggéey loolu légui ñoom alors légui kon ñoom non lañu wara démé quoi ni tok ni rek ba yaqku ni han ñoo lay déglu ñi xex lolu non waruñu ci mëna am dara dem ba nek capo dem ba bayyi ñew na li amatul ndari dañ koy xex légui lolu lum leen wara jaral yow
ñoñu war nañ mëna am salaire ci réew mi. Non yow li ngay xex c'est noble. Yow li ngay xex mu ñëwé di xex lool comme sa way jox ma micro ba paré waran jëkke ci yoyu ma way comme live bandi comme yima fi yedd jëkke ci man comme Dof Ndey da ngay génné fétal Dof Ndey da ngay génné ki man yoyu si yeen rappeur yi la ko gisé yow ki nga fa muy kané ak yoyu mo waral ngay tok di gis Dof Ndey yor fétal di gis Dof Ndey yor lool mais anything be suma ñibbi buma génné ze fi rek man na tégg wat suma loxo mais Dof mais loolu dafa bokku ci rap mais Dof cër bi man loolu ci rap la ko gisé cër bi yow mënon nga ma andi fi mais Dof non mais cër bi la jox cër xam nga la non bugo jilé non tamati ci première contre attaque sa way rek daf ma humilier non dama présenter comme bandi Dof Ndey da ngay yéré gon da ngay jamé da ngay ki pourquoi ma nek artiste comme mom di fayasi comme mom tay fi ma ñew tok mu war ma wara wax sama bax yi mu def munema Dof Ndey da ngay yor gon non Dof lolou émission non lolou waxtan be ko laaj nokay gissé non lolou waxtan be ko laaj fi buñ la fi ñaaw tamit non buñ la invité fi kilifa la non buñ la invité ma ñew tok ci jotaay bi lu muy reey xolofu mu ñëkke ak man wa non déglu en fond du cœur la koy wax wa non mais déglu ma tamit lolou du sama intention non mais xolal lolou du sama intention xamal lan moy sama intention non mais déglu ma tuddé bandi ma wara tuddu sa xarit yi ak sa mbokk yi sa bandi yi nga xam fi yépp ku ci né ma tuddu fé am dalay di stop yow dalay di stop fuma la non waxuma ko pour disturb non du afna li xapun kédjo way bi yépp xamna waxé a ba z non lolou deug la mo to nga présenter ma Dof Ndey waga ma wara téy micro bi na diw té ñi fi kédjo way day ñaaw ñoñu sen dom ko dé lolou kenn ko def dañu am dom rek non dom du kenn def lolou ama kenn sa togal so fétalé alkaté dañ may sané rekoram ma dal ma jël ko do ko li ko def vidéo dila ko yoni wa dof kay central dama len di maîtriser wa dof bi lay domou dof la wa kay non way dof non bul dem wa kay wa dof kay kañu yeggal waxtan wa kañu yeggal waxtan bi non way bul yaxu waxtan bi kay non bul da ko na way non du dem non du dem way ma damu lay bay ko mu ñew dof bul da ko na embaye noto wa waxtan la rek waxtan la dof wa dof man mala ko ñaan quoi man mala ko ñaan nga ñew tok ñu waxtan dama la ko ñaan rek waaw gaay tatch len ko melen ko loxo s'il vous plaît waaw dañuy waxtan rek liñ fi wax amna solo jëlal micro bi jëlal mic bi non du affaire du lolu sax boy def goulal way boy ñi jëpp ak ñi xol boy def mala ko ñaan boy waaw mais suñu père la boy goulal boy waaw goulal rek waxtan bi amna solo mais Dof xola buñ la invité fi cër la bo xamantene bu mag reconnaître sa liguey ak reconnaître sa taxaway motax ñu wola taj la fi et c'est très important dafa am taxaway bo am ci milieu bi nek digënté milieu bi ak hip hop bi donc bu doomu Macky Sall wala Macky Sall joggé ñew set ci la c'est parce que amna loy représenter c'est té lolu motax ñu wola fi ñun duñ la wo ci jotaay dila doyo dal lolu musul am parce que bu amul demb du am tay wala mbo ño bok ay xarit ño bok ay nit ñu xam ño bok ci li ñuy liggéey donc lolu am solo mënuma la ñak respect en fait nguur bi man musuma len wax suma problème d'accord mais après amna ben question buy ñew légui c'est important taxaway bi nga am cap de ses yes waaw man mbo rebondir ci par rapport ak li rek so just ñu comprendre ko non parce que ku nek fi amna jar et ku nek sa jar mom mo lay def ken warul seug sa jar et je pense que malal bu waxe fofu ay tontu ngoko tontu bu rafet c'est que su ñëwé fofu yow ñëw nga li tax nga war ko mën ko nek parce que man mënuma taxaway bobu non parce que awmu vécu bobu nonu et man lool su mako yow boy gënné sa ndal sa parce que sa dundu la parce que hip hop amna parce que ku nek da nga am sa way of life et hip hop mo open pour tout le monde hip hop du école bo xamné dañuy inscrire wax ki moy ñëw ki du ñëw hip hop c'est que waga bu gëna salté c'est que daf ci am walla e wala bobu non mu am aussi wala bobu non mu am aussi mom dafa wara xam lan moy walam deugantan parce que power la parce que dañu wax street credibility c'est que so beurengé say djel dundu sa dundu c'est que comme ku dem université jangé la parce que xam xamu mbedd connaissance directe la
et xam xam bobu non soko amé non nga koy transmettre ay nit ñi et boy am al bi dañ koy comprendre parce que fofu non nga joggé et lolu mënoko reun parce que bay hip hop xamul tax mu am solo neew lu ñuy ndamo sen yaay bu melé yenn melokani nit woy na yaayam nu né mais nenen la koy présenter dang ko présenter ci ukha et lolu hip hop mom mo koy def et kon bo amé sañ sañ lolu amatu luñ lay waxat ci live mu ñor la xam nga lu tax gaay doon wax nega parce que nega saga la won amna américain yo koy wax c'est que dañuy mer parce que genre khas la et ñom après hip hop mo tax ñu jël khas yoy non lenen légui wa légui man nega légui ñuy wonté nega so may né ki yam dafa dof may woy sama bobu crazy mama yow après sa saga amatul sens parce que si crazy mama bobu nga may fayé yow khalis moy dundu dajé na ñor ngay def hip hop comme ni ko waxé légui la mënon nañ tay ñaaro ngay gangsta yeah té limité gaay di agresser ci ghetto bi yépp mo ñu metti ñun ñuy rap ñun ño bok sam réalité trajectoire ño bokul et kon suñuy dundu tay dof mo am lu bari lu ñu lié mo am lu bari lu ñu bok moy mbedd bu ñu bok moy ghetto bu ñu bok di gis lepp et tay drapeau nga ci Sénégal kenn du ko dindi et sa drapeau bobu non dang ko wara use ba mu mat c'est que yow mu nga nek milliardaire ci sa million débat xam nga sang da nga lim ay grand fini mbaye grand bu bax la kuma jox teur la te mom ak ay téméré jooni yoon yagul bu mako xamé mais melna ni kuma xam ay jooni at mais tekna association sal bax production tekna lenen et association yi ron boko tagué bir grand yof c'est que def lu mel ni li malal def fi te mën nga ko def te do wax political kenn do waxal kenn parce que yow pour ñepp nga yo waro am position dam la kay wax sama frère nga xam nga lutax gédjaway wala grand yof bi nga deuk amna ndiago amna bambar amna serreur amna xet bu nek kon amna parti bu nek am yes man rawal fall deugalam non rawal moy luma la wax wala kon xol kon yexi nañ kon danan nga fall ndanan nga jarna tak du doy parce que deugala fall gaynde nga deugala motax mo ne la gaynde nga lol assumer la beurul ñukoy assumer luñu nangul la fall mais man nanguna ne man andal man mais fall bo fi genee makke ken ngay tek mo dafa wara leral wa non yow ni ngay leralé mo mënul leralé non parce que ce position la yow wax nga ko mom loloy position nit warul nek ci man exemple man nit warul nek rek ci digi bi quoi da nga wara bëgg ne man modlo lay beure la faral wala balagay la faral so bu fekke ñaari beure ñi ngi beure legi yow bu fekke nekulo amulo comme nekulo batman real batman do ñame na man zarko la bokol grand yow muy beure balagay ta man balagay moy suma mbeur bo nekul batman do ko meuna wax deug la legi dama nan barko zarko boy ki dafa dof de ki beure rek lay def bayal sa xel de boy gawma ki nga dan ko boy ki sama mbeur la ki mo la gëna tang de don te yow yalla nang ko dan sax mais gawmako yes man non la mel lolou taxaway motax maniko yow bo fi jele Macky Sall kan ngay tek d'accord nañ sonko wala nga wax sa mag bi naka la tourer Racine Tala waaw d'accord legui kan ngay tek Racine Tala lay tek jajeuf legui ñu jox cadeau gi grand baye ñu wo Babacar Fedior président association and bok jar ñu tacc ko bu baaxa baax après ñu wo Ndiogou Bey yes Babacar bismillah yes grand bi ayta ñu ngi rafetlu sa teway ndax besu tay bi dañ ko tann def la ci invité d'honneur parce que yag nga liguey ci question ou violence fi ci banlieue bi organiser nga fi ay lamb organiser nga fi ay caravane organiser nga fi ay conférence ay tanbeer lepp pour sensibiliser sur la question de la violence ñu sarlu ni aussi ci événement mars yi passé amna ay peloton doomu adama yu joge Seigne Assane di jëm djublu ci mairie bi bi ñepp dawé yow ya taxaw ñu bëggon xam rek lan mo la may cër bobu ak yow lan nga tataan ci waxtaan bi ni ak ban taxaway la ndaw ñi wara taxaw ci Sénégal tay ci situation dëkk bi tay ni mel
Merci ma ñi ngi siar ñep li bëgg ñep xuwan ñi lay siar baax baax jili patat ñi lay siar waaw kabla sa joy lool quoi hein maral vraiment ñi contane ci li ñu woni quoi parce que manam la ñu wo ci lo xamni defé na ñun ku ñu xam ci geey way ci lool nga mësa xam quoi muy ñun 2008 lañ fi nekkon am assaso am kayit assaso bu tuddu salbax ñuy xex ci violence ñoko tanal suñu bop jël ko parce que jaar jaar motax bi xamé def nañ lolu salbax bobu non tay lepp lu mësu def ci aduna rek ci violence la koy def de mus ci laj ken dara parce que gox moko ñor gox bo juddou am fa ñent trondo jambar deug mo la koy may kon geey way man defena ni doone turu pambay safna fi sap jili nak ci mom lay tambalé ñeuk wax mom suma rak la tolu ñu ay jamono bokku ñu sax ay génération mais dafa nek suma rak ñu dajé ci bërepp ba ñu fa dajé yalla def ñu am contact waxtaan ma ak mom parce que man dama bëgg champion bëgg bankat quoi ñu am lu lié man ak mom tay mom bu défé son bolé ma ci du sama tour parce que amna fu ko tek parce que nek na ci biir mu défal ma lo xamné ci biir ñima deugal bokk ñom sax juddono mag defal ñu mako kon nit so xamul no xey def lam la def motax mais suma neexon son bu ko genné buñu xeyé suba son bi ñu kay dag ñu koy dag suma neexul mais parce que suma rakka té dund nañu rafet man ak mom dara musul ñaaw nek na ci benn nek mu dem bayima fa ñoat fa ñoat fa ñoat fa set ci mo té fo la nga xamanté mak mom kon loolu mu nek lo xamni vraiment lumay rafetlu torop quoi du rafetlu hein may doguma la légui rek dama la wax né la ñima cité way len su len kenen cité won way len lendi mardi bi ñi ngi fenen ñi ngi labasina wala ñi ngi hôpital mané le risque bi ma jël ci way lay fu bandi cité ci ay doom adama yo xamanteni ku ci nek jambar nga fi nga dëkk ba ñepp xamné ki jambar la ma tek ci semé comme si que nañ déggal nday nañ déggal bay nañ bay bandé amul ndjeriñ ray amul ndjeriñ ak réssa amul ndjeriñ diw légui ci diw yoy sa way néna su ko néxone su dul won man bu don kenen la boko défé samedi lënd ñu dënd wat ko soko défé samedi lënd ñu dënd wat son bobu kon lutax ma def son bobu dem bay tok ak mom ni lutax ma def ko son dem ba mu may wo may ñew tek ko muy tek concert nay ma dof nday jugel grand fi ñew nga way ko parce dafa nek lo xamanteni du dañ muy life bandé amul ndëriñ ta wayantu wuñ ci tamit fekk ñu ben fuma lat nabe tuddu ko ci son bi ñu wara bok ci son bi lañ merci taxelo ko ci bir lolu man am dara lu ma ci déranger lu ma ci nakari parce que première dugu banlieue mom mi mako dugal banlieue ñu def lu nice deuxième dugu banlieue mako dugalat banlieue mu defalo garé autom andi boy grand yi yépp xalissam mom j'ai affaire bu nice kon kokou mom suma rak la mang koy ñaanal jamm ko ñaanal ñep merci légui buñu jogé fofu li xamna ma lan ci liñ ma woni bëgg na ci léral lu bare bare ci violence moy nit su féké da nga dëkk ci gox nga da ngay xex ci violence da nga bëgg dimbalé sa askan da xam ay preuve yo wara wané yu wané né ki ku bëgg goxam la moy li ma la wax sank man 2008 ki teudé na ko drapeau fuma lat estat bi amna mbeur yu bari rek ci ayane bi day di béré man ma tax ñu dem ayane di béré sama torono mi ngi ci ayane bi pambay ñep xam nañ ko ndaw geej way buñu leen di baana lañ leen ko fañ dëkk bu ko laaj fenen wala ya fi nga dëkk da nga xam na baaxna wala baaxul man ndaw geej way daf ma ñor xol ba ci Macky Sall du Racine du Aliou Sall du Sonko du kenn parce que bama si nek politique xewagul 2008 politique xewagul defena da sama performance la lan genné diko bégalé askan bi di xex ci non à la violence tay lima porton diko xex bama sikeyit 2008 la dé mais xamona né seigne bi seigne bow dina ñëw tay moy fiñu exci ni tay buñu wax ci violence toujours war dañu wax fiñu tambalé buñu xol fiñu mujjé amna lu ko andi première violence violence de façon nak loko ma jangaté
mais dafa bari ay façon de violence yi nga xamni ñen ñi xagn na yenn yi la nga xamé xamuñu ci dess man japp na le man sam bop en tant que mbaya première violence moy tout tank bu am 13 ans 14 ans wara jangi nek sérel dawal man bañ na 13 ans 14 ans bobu nek sérel di nek ci boudjou man yar sak di boudjou amna dëkk bi ñang koy gis ñaata tout tank ngay gis yo xamni ñoo ngi ci gaas yi taw taw 13 ans 14 ans waxuma la as benen as bi de 13 ans 14 ans la wax de dala tologum tay génération bobu ki boudjou ferray xalé bobu yag yag sat la koy jural 13 ans 14 ans bi dawal pass amul lum ci gagné lum ci perdre la won ci nek motax mani dañuy jëma dimbalé ndaw yi nek ci mbéd bi dalal len ci kër yi wala ñet ñoo ñëpp xam fuñu lay formé wala suñu première sortie formé lañ dem c'est ndaw yi lu musul am mo am ñu gënal len ci tok ni ñun ñu tok ni ñëgu bé ngay tok ñi waxtaan ki fa mag si ñom bi waxe ané bi mu juddu amna kenn suñu ko wax ané bobu fi la ma fekk ci garde ki fekké nako nga nan imam bi mo ngi ni man ko yow li la deg ba yang koy respecté da yalla wax alquran mu na waw man ko jaante len kër bi safonté ak boy biñu joggé boy dañ ñom ndaje mel non musulu ko am fofu contant trop reserve bi ne vraiment bu ci 15 jours nek ñu defal lan lolu tay violence liko gëna andi ci balé man dama ko xex lu kenn mënul ma fi teug 16 mars lu commencé ci mars sam ba sakna moy geejay way presque 16 mars sarité la teug bab sidi boko jallalé tourna ciow saxir biñ né mars sarité amel ay darajo dafa tourna bob bu ñu nek sarité mon degré en façon tourna bu nek mais tourna sarité musul nek ma teug ko jël sama xay problème tégal len nak ñu football ko ci fair play ba mu jeex gagné final yob finalam kon sarité yob fa lu ñaaré xamanté kon lu ñaawul am sen bir xamantane geena way tay dara do fi xew parce que dara mo fi xew da dara do fi xew lu tax dara do fi xew foko tek foko tek chan rek la muy man sam wala bop amna jaar bo xamne sama dom fallu mi fi dima deg sama son mi fay deg tay man japp na ne fima jaar sama dom waru fa jaar lima def sama dom waru ko def mo tax suma gisee doomu jambour buy sanku dama koy dimbali bu baax may ko loxo mbayil mi def tay geejo way baye laaj ba juddon ni amna tout tank yu bari yo xamni ñu may deg a life man lay wax a life la wax deg su amul liñ na amul tay waro na ci parcier bi ñuy parcier wu ji tay ñu yor san sac di xey di wacc am na amul dafa leer tay amna lu bëgg lu xew baye laaj xew fi événement yi passé bi dëkk bi di tak yépp baye lay takul parce que ndaw yu fa nek dañu am mag bu len di conseil di waxtaan ak ñom ñu jox ci li mag bi waxon bo dëkké ci dëkk da ngay fexé ndaw yu rus la yalla ñu lay ragal te man ndaw gi jaay dañ ma rus jërëjëf mbaye wax bi rafet na ñu wo mën nga tok ñu wo ñogu be yi ngeen tacc ko bu baaxa baax mom itam bokk association and bokk jaar muy association bu am solo buy def liguey de prévention de sensibilisation sur les questions de délinquance sur les questions de la violence ngam tatchu ndogu bey bu baakha baakha baax jaajeuf grand nice wow ndogu ñu bëggoon rek nga wax ñu tuuti nan nga gisé waxtaan bi ak violence yi nga xamantene politique yi ñokoy indi parce que ay politique ñoy joté lan mo ci wara doon nat d'abord nan nga déggé waxtaan bi li fi gaay yi jukki mais également lan mo wara doon taxaway yu ndaw ñi
ak yeen wa and bokku jar jar lan mo nara don sen taxaway musibillah min ash-shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم ربنا انزل علينا مائده من السماء تاكلنا وحيدا من اولنا واخرنا وايه من كفرنا وانت خير الراسخين ان بوك جوليت يي بوك طالبي ني نغي لن زيار يين نيب كو تي نيك فو نيك رك ني نغي زيار دي لن جوخ سين واتي واي دي لن نيانال تي فوكي فان ويرو كور يي يال نتي يالا ديفال اس نديغال دي بركي يننتي بي صلى الله تعالى عليه وسلم دي في فك سوما غان ييغا خامتي سي نيوميت اي رابور لن ياغ لينا ديغلو مو ياغ تروك melna xumaan ñu jital nuyo bi tek ci loxom ñu nek ay nit yu bax ñu yag leen siwr ci rap lu yag ñoomit malal teewal leen fi ñu ñew ñom seen jotaay bi ak suñu rak ji jili lolou tawfiix la dañ ci sante yalla mais ici malal yow ñi ngi lay ziar parce que ici nit dafale lu bax dang koy wax nit ku bax la almami taala mom suñu rak la fatte wuñu nek nañ ci natt yu 10 yu metti mais musta fatte bo xolé concert ba légui mom moko xawal ci djel diko def tay ji bo ñewé bu mëna tok ji pop créé fi li bayla yépp genn té xeyna liñ ko yéxé yégg la demb la ko yékk kon dang fi gis mbolo yalla na yalla defal tawfiix ci barki yenente bi yeen mbolo mi togit yeen ñepp ñu ngi leen di ziar parce que koor dafa metti ngeen baye yépp ñew wuysi ngir jëlé fi lo xamanteni xam xam la lolu sante yalla la rek tawfiix la quoi té da ngeen fi jëlé xam xam malal question bi nga mën ci ka laaj moy walu moy d'abord no déggé waxtan bi waxtan bi ni mako déggé amna solo bu baakha baax li fi gaay yi génné yépp dëgg la mais man toujours ndaw ñi rek lay waxal politique dafa yagg ci aduna ray nañ ci kilifa yu bari lolu yalla moko bind nonu nguur mo neex ba képp ku ci tok rek du ci bëgg jog à part yalla mi ñu bind mais lu ci mëna am rek ak képp ko xamanteni yalla do leen na la ba nga jité réew ak lo mëna doon ak poste bo nek fa njit na nga bayyi xel ni nek sa ginnaw xamné aduna lepp lo fi am ak lo fi doon rek fi ngoy bayyi ndaw nak su sobo ci politique ak mama yi ni mako déggé ci affaireu Macky Sall ak réew mi ak Sonko dayna war ba ndaw ñi fim toll ni ñepp faté nañ sax daayira yi té loolu mo mëna défar nit daw djublu ci té lol da leen di lor da leen na nax parce que dama tok ak mak mu tok mu ne seigne cheikh mbacke gayna fatma moko wax té lepp luma wax rek nako aduna deglu seigne cheikh neena politique kep ku ci nek ba fatu bo dé yalla duma la mën nga ci nek nak ba nek mak nga toup djeglu yalla yalla djegal la kon lol lu doy war la parce que nek ci teuf lila war lol yalla suñu borom rek moko mën kon ndaw lu leen topit ak kan bo ci mën ta nek na nga baye xel man ma la ko wax man joo gaay dañ lay nax ko ci topit bu falo ay mbokam fi nek ak partem ak ñimu andal ci bobu côté rek la ci wax ndaw ñi ngeen gor gorlu ci kenn bañ leena lor mais lan mo wara doon taxawayu ndaw ñi tay ci situation bu violente bi situation bi nga xamantene ñu ngoy gis nit ñi di tokonté ñi naan dañuy taal ñi naan do ko fi taalé ñi jëli ay nervi ñi wuti ay artiste ñi wuti ku nek di wut kula dolel té boy xol bu yu mel nonu xewé muy ñaari bor yépp muy ñi and ak nguur ak ñi and ak kujegi ku ci nek rek boy wuti ñi lay xéxal geejaway nga jëm pikine nga jëm ciaroy nga jëm yëmbël nga jëm ginaaw ray nga jëm jaksaw nga jëm pour wuti ñu la dolel lan mo wara doon taxawayu ndaw yi dëkk ci gox yoyu waaw yow yeen ndaw yi nga xamanteni ku ci nek ci gox bi nga dekk ap politique sen nek fa jël alal dila jox ngir nga xexi bañal dalay nax amul sens ndax tay ji mom mi ngay jog taw di xexali lepp lu la ci dal rek mom ay domam duñu dem tay ji problème Sonko rek la ci joxe ben exemple ndaw ñi ñu ngi koy xexal aduna yëpp dañ ko jox bop nit dang koy nangul lim bëgg mais tay ji biñ né dañ ko door lokromazel mais dañ ko yob clinique fala nek mais tay ji yeen ñi and ak mom kep kuñ ci door lokromazel wala ñu door la ci dara bo démé hôpital do faju parce que Macky ngay xéxal dérul wax kon koku na ngeen sooralé loolu lu am solo la ci aduna nit bu mu la nax parce que dañoo tollu fo xamanteni ci politique man lima ci gis moy da ngay bëgg falu wut ay nervi mais pourquoi ngay wut ay nervi mais buñ démé ba aduna alkati nek fi homme politique yi nga xamne dañu nek ci yenen parti wut seni nerve ñoomit
mais bu boba lan moy am ñep xam nañ ko jambarlo moy am te jambarlo su amé baxul ci réew mi baxul ci réew mi baxul fenn ci aduna gañant rek moy am man nak lima ci conseil nit ñi moy nit ku nek amna fofar lolu yalla moko bind ak nit su lako waxé ak su lako waxul te nit ku nek malal am nga droit far fi la neex mais fep fo ci mënta far rek na nga fexé yow ba pa ngay faral ka ngay faral na doon ko xamné kuy defer sa réew la ku ay kaddom di nek kaddu deug la parce que nit même so andé ak mom ci kaddu yo xamné du kaddu deug kaddu nafiq la nga and ak mom yow nafiq nga waaw jerejeuf di wax ni waxtan bi amon na solo trop di jaajeufal ndogu bey di jaajeufal grand baye di jaajeufal cap de ses di jaajeufal dof ndey di jaajeufal khouman di jaajeufal également aro li ñuy def rek moy dañuy jox public bi parole bi dinañu jël ñetti laaj wala ba juromi laaj doona tej jotay bi ay ci bismillah ñu baye ndjogu amna lu mu bëgg yokku lima ci yokk yit moy natou yalla ku nek la koy tek ci aduna ku nek nak te dafa am ñu nek ci prison yi sen nekkine ici djegi dayo metti trop nda bay luñu dund luñu xam la ñun duñu nek luñuy net li di wax parce que tay ji ñi ngi xex ci affaire politique bi ay nit yo xamne dañ leen japp fi ay phobie ay yenen ak yenen mais quelques jours après ñu ñibi mais pourquoi que ñuy japp ben boy ci ay phobie ay 100,000 mu nek jël 4 ans lolu teguñu ko fenn tay ji nit amna xalé yo xamne ñom ñoma yobante ku melne mangone ak boy paul ñi ngi campenal ben dafa metti perpète lañ leen tej perpète moy bo xolé 20 ans la rek ñom mama bi ñi ngi ci 19 ans té ñom 19 ans yi nek ci kasso ñom mënu ñoo bénéficio ci ben liberté conditionnelle wala remise de peine té lan moko waral parce que dañoo def 9 ans ñu atté leen tej leen 20 ans mais ñom 9 ans yi biñ ko défé prévention ñu sok leen tej ñom dañoo def appel mais légui appel bobu ñu def tay ji mo leen téyé kasso légui damay laaj yeen ñi tok ndax nit war na mëna def ak lu mënta def ci aduna ñu tej ko 20 ans mu def appel defaat 15 ans ci kasso té appel bi kinul atté wuñ ko dañ fi joy ay appel yu facile yi est ce que lolu aduna la nan leen baye xel ñoon ci kasso yi kasso yi ici metti na yow président yow lañuy waxal damay dégg ñu naan ñu armisé Karim Wad non armisé pour ñëpp la Abdoulaye Wad moko fi def à 88 Abdou Diouf té bimu ko défé dafa ubbi kasso yi djéggal leen parce que yalla suñu borom sax day djéggalé wayé na nga bayyi xel ñi ci kasso yi xamné kasso mama bi metti na parce que ben nek su démé ba wara def ay 16 personnes ñu ci def ay 100 personnes té chaque jour nit ñi diko wax té lolu fajuul lolu mo gëna jara xex parce que mënu ñu téy ay nit ci ben bërepp mu nek Sénégal ñu ay julit ak lepp luñu mënta def nak ci aduna parce que kasso ñaar ño fay dem ki togn da fay dem ki ñu togn da fay dem légui nak ñoñu so leen tiré war leen téy kon yaakaarna lu mu metti rek kenn warta nek ci condition yu metti yoy ñu nekké ba taxna ñun and goré ñu jël lo xamanteni ñun ñoko jël suñu wërsek diko def bi moy 3ème année amul kenn kuñ ci xaar kenn nak ci aduna man dama def kasso 11 ans kasso bima def maye njabot yor samay dom yor suma famille man duma satch duma agresseur natou momu yobone jeexna natou bi jeexna bima genné 3 ans dama def ci biti 3 mois lal awmako té bimay dem kasso yobuna fa lumu gatt 1 million et quelque té samay mbokk ak samay xarit rek la jaar lolou biñ ko défé ci la andu goro juddo ñu défaat ko 2ème année bi amat ci sok bu metti suñu benn boy bu nan Mbaye Ndiaye yalla nako yalla defal tawfiq ba mu jog mu def ci sok bu metti doon yob ay don ci koutal mu def ci sok ñu ñëwaat nak war ko def année bi té année bi ñi ngi ñaan képp ku ci mëna japp nang ci japp parce que affaire du xaaliss affaire war nga mëna togg say mbana yob kasso dafa manké war nga mëna jënd say kaas yob kasso dafa fay manké palé bi ngeen di xépp ñukay wax day manké kasso mais kon ana kasso kon nit ñi politiciens dañ ñi nax Macky Sall so bëggee dimbali nit ñi na nga def armistice général ñi nga xamanteni ay fey leen fa yobutu dara ngeen bayi leen réew mi ici muy Sonko muy Macky Sall na ngeen fexé ba xamné yalla mo fi nek ku ci nek déposer le candidat ku mën sa morom duma Abdoulaye Wade bimu fi nekké gaay na doyal nañ ci mom yana mar biñu joggé ñëpp jappalé ko après dafa dem affaire yi jeex Macky Sall ñëwaat nit ñi maré nañ Macky Sall
mais amul xex bu la son ko xexlo bu la maki xexlo xar len election jot gën gën carte yi wote kuñu gagné rek nga jël réew mi parce que réewut kuko mëna jotit ni rek lay démé ba aduna di jeex yalla suñu borom rek mo mat njit yalla ñu yalla defal sahadatu darini defal ñu deug deug talibé geejaway gi ñu deug kep ku fi nek rek yalla na la yalla defal tawfiq ci barki alquran barki yenenbi bi sallallahu taala wa sallam ni ziar wa andu gore bokku jaar jaar ñomit ay nit yu bax lañ amnañ ay trésor yo xamne sax parce que andu gore bi du affaire bo xamne ku dugg kasso rek la quoi kep ku am jaar jaar moy li grand bi wax sank parce que nit ku amul jaar jaar amul nit ku ne da nga am ayib ñi yalla daf leen natto ñu dugg kasso ñi daf leen natto yalla papa ju bon ñepp xam ko ñi mu natto leen yaay ju bon ñepp xam ko ñi mu natto leen tekkar ju bon ñepp xam ko ñi mu natto leen jabar ju bon ñepp xam ko te lepp ay natto la té lepp mi ngi ci réew mi nit ñi diko gis kon bul dugg kasso ba mësa rouss bul dugg kasso ba mësa seug so gëmé sa bop ni ma def ma ak mbaye man ma ngi apis fala am kër té dama gëm sama bop 11 ans kasso la def barke mam serafal defuma ci biti 2 ans yalla ñu yalla defal tawfiq ci barke amin grand mbaye ben affaire yi dina ko ci tek nga bal ma malal guddina may gaay dañ may déglu jili suñu rak la li mbaye wax rek lay sédel ci mom boy bu baax la man jili bu mësa rentrer sama nek su ñëwé suma ko joxé place sax dafa naan ma grand bayal fuma teud baxna ba paré mu nekk boy bu ma jox cër mom daf ma jox cër mom daf ma bëgg son bi mu wax ni bi mu ko wayé doyna war man dama sama dom bu ndaw sax moma wo bob may kasso mu neuma papa amna ben rapport bu la way mu ñu jogu bay sa campenal war nañ ko bayyi mais lolu grawul war nañ ko bayyi jogu satchul grand bi satchul han dañ ko tejj pen rek ndax xé ak ay bu man kuma xam coy lay xéxal lolu jarul sax wax oui parce que man ken duma li nja wa bay lay mën nañ ko sédé té ragaluma len ba paré ñomit malal nañ bayyi xel de tay deug dafa jot gis nga violence bi yeen ng koy wax ci affaireu réew meek yoyu nañ ko bayyi xel dafa am ci justice bi am ci police bi yaay ko tu kam bi buñ ko jappé paquet ci bir koñ bi boy bi tok bon élève la waruñu ko déféré amul sens nañ deug la way mais tay ji koku buñ ko jëlé paysimand yi paqueté ko buñ ko yobbo dafa am fuñuy kalok mom mom ay mbokam suñu woté buñu lijeunté ben 5000 wala 50000 ñu bayiko mu dem inspecteur bi bayal xel ñin lay indil tay bu la lajé carte soko joxul carte d'identité mu pogné la nga xex ak mom bo démé police dalay colomotif inspecteur bobu yor dossier yi na nga xamné yow dossier lañ la indil yow magistrat bi tok ci sa zèse nek sa keur almadi yew ñu tégal la ay dossier na nga xam li ngay atté dossier lañ la indil ay keuyit la fekke woko do yalla bo ci gor gorul joom yalla rek mëna atté ay djéglu ñëpp ha yes ñu dox salbax waaw salbax waaw après ñu teunk ha waaw aduna waaw aduna li la rek ñogu bay ki mak mom and nañ 35 ans ki gaay ñu deglu ñew bi 35 ans wallu ko and nañ ko da dara musul ñaw c'est ni ku baax la ni ku baax la bo dige ak adam xamna ni ku baax la mag la lim fekke da bari quoi lim fekke da bari mais li am solo moy toujours ñu delu wat tout rek ci malal li tax li waral joxay moy violence bi sax do nañ ci taxaw amna solo parce que liñ mëna dimbalé suñu askan tay comme ñu wax sax mani violence da bari façon ben rek la jël muy côté boy lu muy gagné ci violence bop fop da gay waxuñu ko politique bi yagul tay génération bi ngay gis ni tay ñu genn ci mbéd mi génération bi ngay gis ci mbéd mi tay ah na ci état baye xel bam bu retard mu ngi seen loxo ci génération bi balay wax toujours 2014 ans bo ma la ngam tollugul sax fu muy liguey ci jangala toll etat nañ len dimbali ubi école yi yobal pay yi xalé yi jangi dañu suñu doom tay solo nañ len ambassade bi ñu togal ñu fa ci ministre yi député yi ak leneen ak leneen mais liñu saal ni tay muy continuer yeen parents yi yobante bi yeen lako mom muy yene yi yeenit am ngeen ci parents sax bu reuy war bi ngeen ci wara bay len ko bayyi tay munuma gëm tay sama dom tay 314 ans bop ma lay wax xey so ba ngon ñu la gëna xamo fu mu nek dafa day war
tay li am pigine mom tiaray mom garay mom parcel mom teungue gis nga génération 300 400 bu nek ci car yi non ngay gis limay wax borom fas yi ngi fi le mais du borom fas yi na yo xal de dedet 300 400 yi mel ni wax ñi ci bir sarel yi la ngoy gis ñen tollu wuñ fi ñi liggéey ci jang lañ tollu nañ jangi buñu man bo mari anam 13 ans 14 ans du ferray dina mësa genn ur ferray buñu sanni ferray buñu dëcc da koy yobale sacc la koy jural amul lu mu ci gagné sarel gëss ben élève bu ko dawal une semaine wotu ñaari téré wër moy gëna leer bab sukañ bi lolay jangale bi mais sandras bo am geeyu ñom ciara ñom pigine buñu maggé fek 5 ans yeen violence gën do ba kiri moy am di la ngay gis ci lolay ngeen wara wax espoir bi li tax ma xawlan accuse de tout ci violence bi defuñu ci dar ben jéxo pour ma gis ko man xéwuñu pour dara waxtaanu ci defuñu conférence amul dar lu ma ci gis ko wax li ci gagné rek parce tay mu niou lamb ji amé technopole ba lamb ji ñëw ba gëjë way lu ko fi andi c'est génération bi lay wax li lamb ji la waaw xamuñu Macky Sall xamuñu Sonko ñu xamna li simal xamna lu ko xamnañ ko ak supporter andi tay li ci am tay ñom espoir bi gessuñu ko li andi violence bi bu ñëk ñun man dama la ndam estat di général match mais defatu bako xamul wax defatu bako ba tek xaliss amé tek xaliss paré bo ngi dégg tay violence boy dégg espoir rek fa lay jiddo tay né légui football yagul dara match jaxay bi passé jaxay xawma kan la won boy jogé estat ma lay ñom fi billahi wallahi taala néna match bi lu mujjé ñu dem way match bi ñu yaax ko su way gaay tek ay 500 000 xuma ñaar di dara perte match bi la yaax da na la amé dé boy bi ñu ko xal non sama boy la non la amé walé kon yeen violence bi nexe bir estat bi lamb ji ak football bi mo ñu ko stand beeri wacc soirée nekul politique bi rek la dé parce que sénégal dañu baxoon lo xamni mom lañ perte muy para ñepp da wara responsable 314 ans nga wara xol bu jangé mbir nga waxala waccina su waccé takusan nga wax ni waccina ñu déllu wat fi mamit délo won demb bu ñu jangé ba ngol ñu lay la xarit ci bir kër gi di waxtaan ak ñom di len jangal benn fétu xéddu ñang mais tay kën talul doom ñepp gi ci mbéd bi dafa am xalé yu dëkk ci kër yi am ñu dëkk ci mbéd yi dé da na fa lañu ndéké fa lañu añé fa lañu réré wa légui bu féké né mars dafa am ñu xamna carrément simol baay ngeen dañ ci raxalé outa luñu am rek ñom lu am mo la ñor dé du Macky Sall du Sonko du kenn imagine génération bobu tay buñu len sétané fan lañ jëm gaay yeen la koy waxal yeen yi dëkk ci banlieue bi képp gis tout tank 13 ans 14 ans nako may sens même boku mu lo dara état mëna télé bu mu def nga wo xalé waxtaan ak mom nako boy dama nga def leen wala nga jangi parents yi jëm leen té seen dom bu baax violence baangi fépp dé du ci politique bi rek dé jërëjëf ni ñu waxtaan ak askan bi baaxa baax jërëjëf mbaaya ñu ngi contane trop ci qualité intervention yi ci cap de ses ci dof ndey ci babakar fedior mbaaya ci aro ci ndiogou bey ak ci khouman mais dañuy jaajeufal particulièrement dof ndey babakar fedior ak ndiogou bey li waral lolu moy nit dina am jaar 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 bi xawa tak souf wala xawa jaar jaar be am nuko nit ñi di gisé mo am sañ sañu taxaw partager jaar jaaram pour dimbalé ay ndaw yi nga xamantene xeyna ñu ngi tek sen tank ci buntu neeg bu leundum liñu def responsabilité bu am solo la liñu def lool mo wara don taxawayu nit ku am jaar jaar pour mëna dimbali ñi nga xamantene effectivement amuñu bobu jaar jaar dina bari ay questions yu muy régler et ça c'est très important donc ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa baaxa baax ci générosité ci baax bobu ngeen am pour partager sen expérience di wax ni lolu amna solo trop di wax ni ndaw ñi yeen ñu nekk ci banlieue bi surtout gën leen défar sen taxaway xalé bo nekké xalé da ngay wut métier da ngay nekk ci da ngay jang da ngay wut lo mën pour ëlëk nga mëna jëriñ sa bop mëna jëriñ sa isay wajur ñu ngi contane trop ci seen intervention di waaw wala man mom la bëggon ñaan def bobu David bobu waaw assala gaay ñu waxtaan ñun ñëpp quoi parce que xam nga sang boy be def ke taw na déggon supporter FFR suñu rakalé dé ñun ak mom ñu bokk li ñu def mom mi nga ni suñu rakalé ñoko yar
mais tak non lañuy doxé ñom duñu trissé buñu andé ni rek ci kaw mais ñu dox ciël lañ ba ci la jëm da ngay dëwul nak mom mi ngay gis ni station mi wax ni ci la bokk dé dafa na affaire yu bari gëré la jambar la c'est côté grand yof ñoo ñu fa nekkal quoi côté grand yof ñoo nekkal fofu suñu rak quoi jaajeuf donc ñu dox cadeau gi dev mu wax xalatam bismillah assalamu alaykum ma ngi ziaré ñëpp di ziaré pour télé bi mën le film wa fi baxna wa di ziaré ñëpp bu baax baax mané sante len gërëm quoi comme ni ko ki waxé tamit du ñaanal suma rak ji abbas diallo yalla ko yalla gëné fu mu nekk di ñaanal ñam benoît ñam aliya fu ñu nekk yalla yalla gëné fu nekk na courant ci sa kan rek mu dalax ndax man ma ngi raayef mais man sama yaay fil deug man mbayam mbayam pa mbay mom vraiment awmu fayam ne ko non ne fo do non fo jogo bay xamna ko jeelo suma rakal mako yar mais dafa nek reel joxuma 100 francs joxuma deram mais dafa nek gor yalla 100% man bu nek xel bu ndaw la ko tete mais dafa bu ko defar grand yof te mom bu diwol grand yof ñun dañ ko ci jappelé gis affaire bandis bi ngay wax ni comme dako sey way waxe rek il faut am ay kilifa yu bari yu mëna dembalé boy bon ay porteur de voix comme dako mbaye waxe comme dako dof nday di waxe comme dako grand jogo bay di waxe comme yow mala tam li ngay taxaw di imposer li nga yag xex ci kasso bi yag na bari na ya deug ñaar ko def ci aduna muy yow ak dof nday a part ya ñaar ken def internet koy top suma yaay fi la dekk ge yaay fi la dekk man ma grand yof mais mbaye man awma ça buñ nek allo allo mais ça buñ toge da non def ba yang gor gor suma grand la suma reel la suma nit la nak kasso ño fa nek no won ku nek xamantene ñu baxa bax mais reel la ñepp ko jox cer nda nan kulli fitrin la champion deug la man duma tak doomu adama duma jay doomu ke amul magam makoy tak association bi sala bokku man dama jox sama carte membre ñew na fi man mom ñam jam ci ñam keul gi ñep ñoo lima gobis kon waxuma la ay waxu jaxan tedna kasso metti tedna ay professionnel mo musu am sa flag rentrer professionnel 7 ans 8 ans 7 ans 5 ans sama life lool la mais ki gatcha nga lam dof nday tamit ma koy ziaré baaxa baax parce que mu ngi def grand life lo xamne baye amna ñoo man sa def moko jerejeuf ñoko jël mais lolo taxone ñu inviter ko fi pour nit ñi gëna xam jaar jaaram jili jaajeuf kenen ku bëgg jël cadeau gi waaw ay ci tiger yes ay ci assalamu alaykum may jaajeufal ñep di jaajeufal malal ci initiative bi muy def mu nekk 3e édition bi je pense que tay li ñi fi dajé dafa am solo manam plateau yi dafa war di am bu ko defé dina tax gaay gëna jégué mbéd mi manam jogé population bi ñu xam yeen ci yeen torof torof lañ nekk parce que tay dañuy luñu waxtaan ci lu bëri ci politique lañ wax politique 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 mais je pense que situation yi am ci dëkk bi li waral tay boy yi nekk am manam fipu moy sen dëkk sen dundu luñu dundu luñu leen tek mo mbéti je pense que lool dafa am solo tay ji damay ñew tay lu xumaan wax xumaan dafa laal fu am fo xam dañ ci wara baye xel lu bari parce que réseaux sociaux yi dafa créer lu bari parce que tay ji sëriñ ci dafa am nuñu lo xamantene bu Sénégal amé fu mu tollu ñom dañ ci am cër ba paré buñ démé ba jeunesse bi dañuy def ay buñu def ay live am yenn cadeau ñu yëkëti ci sëriñ ci lool day indi leneen parce que tay ji suñu sëriñ ci kilifa diiné yi baye wuñu lool ci Sénégal Sénégal dafa am lo xamantene dafa am nu mu tëddo manam kal digënté sérère tukulor jola lolou fi rek la am té lolou luñu wara samb la man dal ci limay question bu mo meuna limay laccé moy manam tay ji rappeur dafa am ben position bu mo wara moy manam régulariser c'est vrai que nit fu nek am nga fi nga far mais régulariser wax que ni lañ mëna doxé li ak li ñu moytu politique yi ba paré ku nek tam am nga droit far fu la neex aduna non lay doxé ki fi la far mais lepp ci jamm jaajeufay di jaajeufal gaay bu baakha baax yes ñu jël kenen waaw pap michel benj momitam mu wax ñu tuti ci jaar jaaram waaw momitam meun nañu wax tuti ci jaar jaaram da fay am solo assalamu alaykum xiar na len bu wër yeen ñep
mais ku bax siar na la ñeen ñep yeneen plateau bi li ngeen wax yep def du rafet la lu rafetul ku waxul deug rek xamna li ngeen wax moy deug parce que nit wessul lu dul deug jamono ju ñu tolli nak man 10 ans la teug yo xamantene ben franc ben bis buñ ma mayul fukki jamono la teud bam jeex tak mais goné goudi ñu tolli dama leen bëgg xamal nek nga sangara ci ni gaay di nam mom ngeen wara moytu kep ku am rak bo xamantene amna à l'âge de 13 ans wala 14 ans nako mëna dimbali pour mu mëna genn ci mu jëm baña dugg ci sangara sangara moy indi lo xamantene genre violence yi ngay gis ñepp ci aduna sangara koy indi lo rek la yéne ñaan ci goné jeunesse bi ni sangara si ngay gis ni ken gor gor lu jang lo rek am solo ak dilian bi ngay gis ni lepp moy indi genre violence yi ngay gis ñepp lolo koy indi sangara si ak dilian bi mais goné ko moytu di jang gor gor suñu borom da lay defal tawfiq lu leer nañ la len wax lima lay wax firne bu woor la len wax dilian bi ngay gis ni ak sangara si moy indi affaire mais kep goné bo xamantene am nga petit frère bo xamantene amna 14 ans 13 ans djémala fexé mu gor gor lu jang même bu jangou dit mu dugg métier xol euleuk day am jeriñam violence yi ngay gis ñepp lolo koy indé boy yi ngay gis ni actuellement dama gis goudi giñ tolni ay boy yo xamné 13 ans 14 ans nan sangara 15 lañ fi nekké top ci sarère yi amul du djémulewul kenn kër kanam dalay sank rek mais dula andil mukk lo xamantene jeriñ la euleuk ku bëgg dimbali sarak djem ko moytulu ci sangara si ak dilian bi budé day jang nga fexé mu gorgor lu bax jang budé day liggéey nga fexé mu gorgor lu bax liggéey ëlëk barki rasulillah do ko reccu wa salaam jere jeuf encore une fois ni contane di jël benen kenen ku bëgg jël cadeau parce que surtout da fay am solo ñu am ay nit yi nga xamantene dañu am expérience ak jaar jaar pour ñu mëna partager sen jaar jaar pour ñi nga xamantene ñu ngi fi nek ci ay tank yo xamantene mën nañ la nax wala jëmele len ci yenn situation yi len di yobbu ci ay situation violence ay ja bismillah jox len ko safara mo bëgg jël cadeau gi tachu len ko bu baakha baax salam alaykum bismillah gaay ma len di nuyu ku nek sturu ak sanda len jox sen waccu way wa di bëgge ñi ci plateau bi fi ñi tok yi samay papa rek afi ne ñogu bey mbaya man kuma xamna dombu geejaway la mais pigil la yero seras la magge bac seras mo mayer ak suma grand suma papa ndiogu bey mi xamna limay wax mbay xamna limay wax dama nekkon xale nak teela am fit di daw alir bo xamanteni ken mun lako natable sunu borom nak lan la musturale tuxuma gnezuma nanuma sangara sama sañ sañ ak sama katan la don deme dama don arnaque dama don dor li nangu mais ba dama ba xamna li jëmul keur dama ko jël tekko ci souf saret la don dawal kuy jaay ku jaar ci saret jaar ci banditisme ay umbe teun rek la don xexal comme di dal so papa ndiogu bey ma fi ndeuk am ak gendarme problème dam loxom am ay recherche international ñu téss ñambaan mbeur ku ko déggul xam nga ko tej ko ci 6 mois dor ko ba ñepp na déna té man ma def ndiombe bi kenn teguma loxo ndax luma may lolu sama xel mu sel parce que xamna ni joomna top na suma fuk mais xel mu sel ma don démé motax mënuñ ma tegg loxo xexna fek nit kalaati ko kalaat ma yu metti xam nga xalé rek suñu borom sutural ma jamna nit ay jam yo xamanteni ni bakana mu non na ci dem ma am fi ciez bima genné mbayaw moma wo han nama yow li du sa tank parce que nit so bokk ci famille bu baax dafa am noy doxale bima koy wax boulangerie bi fi brigue ñoo fi nek fa lañ tok bu mi fekk ñu fa japp ñepp yobbu man ak mom kasse lañ fa bayyi mais après dama tok xalaat ne kat li kat su amé xeyna teur la parce que nit ku ñu respecté wul fuñ la fekk dañ lay pamp pampé takal la mi jël la yobbu mu wax ak man wax nit da ne mo fils am na nga mo na ma champion nga lu ñepp bok na ku ne am na ci wal ya ngay sport xalé nga ndaanan nga mën nga bëré deugulal sa bop ci sa carrière heure bu suñu borom ñëwé ñu xamné lool la tak bima ñibisé dama jaay sama ben fas mu may ko boy bi ko don top boy don top to sama fas muy jibi mbot ben boy bu nek fi ci matti mi commencé deugal sama bop ko kuma siwu xamné man duma bëré lamb bu yaasu yaafus
boy fi te yeb ma len dan di business di genn ci all bi di gagner samay nak di yar di business am khalis amul ben jeune buy taxaw fi bu gis na boy bi ni mi ngi deborer ba legui non non parce que ni da ngay grandir da ngay mag da ngay djel lu reuy te ko ci sa beut parce que suñu borom lo yotu rek ci lolo lay djublule ñi fi xey di ñaan ay 100 francs ay kaju lañ koy nani je comme sama grand bens wax legui boy geug mané dañuy dab di dafay affaire yo xamné len koy def lo du ñom ah may ñaaxaat nak sama bokku ndaw ñi parce que nit amul lul bopama tek ci bëgg sa bop naw sa bop ci lañ lay nawé nit mën na ñaka jang sax mais day dama xélam mu sel man sumay copier damay copier lu nice damay xol ci malal mi ngi sañ sañ mi ngi yor auto yi mol pourquoi pas ma am li malal am té patuma laguma la fañuma ñimay door wala ñimay nangu seeni téléphone mënul luma dara té suma ko joxé sama wajur mu lakko suba ay musiba la koy jural damay sumé ko fayit suma mënul bëré ji ma dem xoli maçon ma def ko wala ma dem manébaru ji wala ma dem ligéy carrelage parce que y'a pas de son métier nit bo lo gëm rek suñu borom gëm lolo ko xam nga di wax né aduna amul solo dara yagul té ñu ni nén la fi ko fi gar bagar ak mom jël limu yor bo xolé ba xol sa mboko la ben instant comme niñu wax sank bo wagn fi japp ay ben juin ay ben bouko di len tej ay korok amna lu ko gëna grand fala deli ci dëkk bi parce que man dama def kasso am def na ñaari mandat dépôt xamna li nek kasso kasso ko la neex na daf lay neubul fa ne dundu bi metti na liñuy lek baxul xola ben 12 ben chambre bu doyne nga ci 400 personnes ngay rang dem 12 ñu may la 3 minutes bo fa defé 4 minutes fa lañ lay fekk dejeete la sanni ci biti lolou lu ko gëna ñaaw ngay teud ak ay dof xamna ñi tranquille ñu ñi nekku ñu ay nit ay dof lañ ñu boola la ak ñom de la paqueté ak ñom bo nekkul da na deug da ngay nank té daf ci am ay colossal yo xamna dañuy nekk kasso di influencer boy so gënne champion nga wara doon tel braay say arme dama ut say gaw ay naxé kessé la yoy nonu jëmul kër ni da ngay mag am lo viser té ko ci bëtt di ñaaxa ndaw ñu déllu waat joxé cër parce que nit lila manké jangoko boko laté ñu xamal lako man suma neexon ak sumay alir ñogu bé xamna lima yax suñ dajé rek may won dama fiss content na dé tanki mala gissone ngay daw ak alir bi mala fekk ni fofu la bul bayyi mi ngi may yokkat damay amat fit damay osé damay sangu nak damay ciil damay sollu rafet damay sollu cher waaw yé di mëna nek ak samay grand ndax goné solo ko sété nga mëna nek ak say ma jajeuf jajeuf billah ma ngi santat ñepp safara wa ñepp wa di waxat gaay ñu depart del waat suñu bop yeah affaire bi defal na affaire bi depart la donc jajeuf ñu jël ben dernier intervenant ñu jox Khoumane mu conclure yes yeah ak cap de ses yes Paco yes Aïcha wa Aïcha bismillah salam alaykoum donc merci beaucoup Malal merci Khoumane Ndiogou Bey ban la bil hein ko lim djoum lim bi sax day jël temps yeen ñep ma ngi len di siar donc di len jaajeufal ci téway bi je pense que li lu am solo la ndax ay nit buñ bokké mbir dañu war di tok di waxtaan man waxtaan la gëm dialogue lay privilégié xam nga lutax moy conflit bi gëna ngandé ci adina ba indi violence guerre mondiale deuxième guerre mondiale ci table ju ndaw lañ ko lijeunte tok comme ni waxtan muy conférence de Yalta lolo tax ma rafet lu jotay bi ni ki ñu wax sank dev bu ngeen ko setlo bimu jëlagul cadeau dafa am no xamanteni non la doon waxe waye biñ ko joxe cadeau ni mu waxe cadeau gu responsable le yëkëti nga xamne nit ñi manam bëdd leen sax ba do leen jox ñom cadeau ci jotay yi nga xamanteni ni xayna yu am solo la lolu mën na sax indi sen esprit rebelle wala ñu radicaliser wu donc nit ki diko jox cadeau wala diko ci bolé donc lolu tamit lu am solo la waye ñun liñu fi bolé ñun ñëpp ben mbir la muy hip hop buñ ko faté jotay bi limi reey ñi wax ci violence ak ay politique hip hop mo ñu bolé hip hop nak dafa am fu mu joggé xayna liko sos fi la joggé waye américain yi ñom ñoko tej ki ñu wax Kevin Donovan muy Africa Bambaataa nga xamne c'est un des instigateurs du hip hop ki nga xamanteni mom moko théoriser tek li ñu wax de universal zulu nation ak lan moy ay valeur hip hop mom ñu fateliko wagala won nitu milier la won bandi salté la won lepp def nako yoron ben gang bu ñu wowe de black spirits ci fin année 60 début année 70
donc fofu ci South Bronx ñu doon jamarlo ak yeneeni weyu ñu ray ci ay centaine ñom rayante seen biir biñu démé ba xamanteni nak ñi ngi bëgga jeex mu né ah pourtant ñun dé rayante bi pour le monopole de l'économie de la drogue kessé la té ñom duñu koy indi parce que white corporation ñom ñokay jël diko jëlé ay colombien ay mexique di ñew diko indi fofu non di len ko joxat pour gëna manam asservir population noire bi lolu buñ ko xolé racisme en fait systémique la ben bis ñu am embuscade donc ñu ray ci ki nga xamanteni ni cousin am la direct ñukay woy Starkey mu né ah comme que kat ni la démé xamna né man ma ci top té man ma jité mbir mi ñun légui ñu jéx xaaral légui nak ma def une transformation de l'énergie négative en énergie positive commencé nak dem ci bop kañ yi di waraté bi mi waraté mom dafa jël li nga xamanteni mom moy Torah Tawrat lal ci injine muy évangile bolé ci li nga xamanteni mom moy Coran lim ci xawona geust touti fekk sétane na film biñuy wax Saka Zulu donc yoy non yépp bim ko bolé nak mu tek ben code de conduite né ñun kat li moy suñu déclaration ñun ñi nga xamanteni ño jox ci Universal Zulu Nation ñu wonte brother and sister non lañ doon wonte wala axi mu dem ci bop koñ yi di warate pour du tuplo boy wagay né len kat possibilité amna moy que ni mën nañu joggé ci point bo xamanteni nekkunu ci dara dem ba nek ci dara mom moy from zero to hero from nothing to something donc mbir mi non la doré waye ñu xamné rek ci violence le joggé waye ci paix le mujjé ki dafa wax bu am solo sank safara limi wax yépp ci discours ma ng koy déglu mais dafa né sama xel mu sel mom mo tax fi dañu am opportunité indi fi en 2013 ki ñu wax Obiedun moy Charles Davis nek un aussi des pionniers du hip hop à travers le spoken word ci groupe ñu wax Last Poets manako dead was hip hop on ma spirit manako lan moy hip hop on ma xel mu sel la donc xel mu sel mom la safara deugalat lolo tax mu meuna transformer énergie négative dem ci énergie en fait positive té mom generation hip hop la bok té hip hop lim jangalé mom moy entrepreneuriat de rue waxon nako fi waxat nako Kares won nena is not the nigga standing in the street corner selling drug nekul boy bi nga xamanteni mi ngi ci bop koñ bi di jaay drug mune is just like I have $1 how can I transform it into $2 mune amna ben dollar naka la meuna user sama xam xam pour am ñaari dollar donc lool la wax lool na xayna ñom safara nand nañ ko ba lool mom motax mu jëlone ay charitem di def entrepreneuriat bay continuer di tek business te lool ci lañuy ñaax suñu bop di ci ñaax bepp ndaw bo xamanteni mo ngi fi parce que politique man ma vision de la politique c'est qu'elle est globalisante et englobe tous les secteurs de la vie active li ñu def politique la mais du politique politicienne politique le au sens noble du terme ndax la politique c'est l'art de bien gérer les affaires de la cité ñun li ñu def on gère les affaires de la cité à notre manière à travers le hip hop kon tay kenn waru ñu mëna jël tay di ñu use moy camp bi di camp belé. On doit être équidistant par rapport aux chapelles politiques. Ma rappelé touti tay buñ démé Amérique dafa am groupe bo xamanteni ni groupe bu siw la buñ waxé rap wax politique ñom ñoko ñëk commencé di ka tek public enemy muy public enemy ñom ñoo defone ay fight the power I don't believe the hype et j'en passe ki ci don tak montre bi fi ci dënd bi mom lañu woyé Flavor Flav mo ci gëna wëyu da nekkon ci ay tolof jamono yi nga xamné Obama mi ngi bëgg wacc ci pouvoir bi mu jekki Bernie Sanders don def meetingam d'investituream mu dem fa ne mom lay jappale prononcer ko publiquement kon xam nga legui joge nga sa statut en tant que artiste activiste mais nek nga fenn fo xamanteni yaangi def en fait affilié wu nga ci parti fofu lañ lay identifier ñom ci ak di dakh ko ci groupe bi lool mo genné un Flavor Flav won ci adié ci groupe bi non la démé pour wax la que ni politique diviser ñu le gëna mëne ñom pour ñu gëna mëna régner. Mais ñun politique bi nga xamné ñong koy def à travers le hip hop lool mom moy politique bu deug bi ci nañ ci nek bis buñu démé nak ba nga xamanteni soxla nañ pouvoir manam nek ci instance de décision nous allons nous dépouiller de nos manteaux comprendre nga d'artistes rappeurs après ñu filer yenen manteau dem jëli fi nga xamanteni ñom non lañ doon doxal ñu diko doxal dans un esprit hip hop donc ci lool lay merci Paco merci kaddu gi vraiment rafetna trop mom lay wowe the teacher le yes. Professeur non, yes human en quelque juste minute. Len rek la bëggone saluer dama ñëw fi sank
ay jeune ñuy déglu hip hop ay rappeur ñom la yakarna la fi fek mais dama fi ñew fek fi lenen té li ma gëna marqué moy suma yaay bo yi tok ni ak sen doomi liñu wax yëm ñi ngi dégg liñu wax yëm mi ngi dégg té li c'est important parce que rap biñu def musique biñu def c'est vrai que dañuy fetch lo nit mais dañuy réfléchir lo nit tamit té buñu démé ba am ay ño xamantene peut-être ñi xamna ay mbalx mo leen di gëna neex xamna ñom wali sek yi lañuy dégglu waye ñun liñuy wax ni je pense que ñom gis nañ ci ndariñ ñepp ñi fi ñew jël micro wax gis nañ ci ndariñ té man pour man loolu mom moy mission biñu def ni liñu wax sank ba légui thème bi les acteurs face aux violences politiques man politique bi sax dañ ko doon dindi face aux violences en général dof nday lim fi wax sank amna solo sama grand liñ fi wax sank amna solo dawna yaram parce que liñ fi wax ñepp lenn kessé la nañu utiliser nañu jël suñu xel buñu bayé ñuy utiliser ñun suñu xel pour diko défé lenen man loolu la ci japp ci loolu yépp ñun suñu rôle moy lan nañu waxtaan ak suñu askan nañ leen aar parce que lepp lu leen nakari ñun daf ñuy nakari kon ñun suñu rôle mom moy waxtaan ak suñu askan faites attention moytu leen fi ngeen di tek sen tank waxtaan itam ak politiciens yi lay leen yeen touti ngeen trop pour tal deuk bi touti ngeen trop pour deuk bi lak yeen do leen ci dara Sénégal mo leen mak Sénégal mo leen gëna mag je pense que message bi lool la jërëjëf cap de ses après ma jox dof nday ci ben dernière question dama koy yobante sax quoi yes wow yes yeah wow rafetlu wat jotaay bi rek parce que c'est important té day deugal liñu wax fi ni yépp moy que débat bi dañ ko wara démocratiser parce que tay gars dañu wax politique xam nga ñaara ni studio dañ ci borne et c'est important mais bon politicien nga mësa dégg mu wax wax Sénégal waxu yamba duñ ko wax et alors que so démé États-Unis mais tour borne duñ fa tej nit kasso quand même et jeune yu wara liggéey dëkk bi ñom ñoy tour calé et jeune yi tay su féké joint calé wala paquet borne soko yoré c'est comme si ku yoré bombe parce que dañ ko criminaliser ci dëkk bo xamné mënuñu fexé ba criminaliser goor jigen c'est honteux et les politiques ñom dañuy voyager chaque jour ñi citer ay exemple ci Europe ci États-Unis mais jamais ci côté bobu alors que député du peuple soko nekké da nga wara xam lan moy joyu askan bi du rek ciép joy askan bi du rek nan joy askan bi du rek liggéey parce que bala ngay mëna liggéey da ngay am noy togué bala ngay mëna liggéey da ngay am mentalité bu dal bala ngay mëna liggéey da ngay am noy taxawé et buñ ko criminaliser dañuy risquer teudal xalé yépp kasso et dama mësa tawé ben scène sam ben boy at yoyu nonu la am 14 ans 15 ans day tux di nebotu mais police bi buñ ko jappé si tux fekk ni xalé bu ndaw buy tux nga japp ko monoté ko wërlo ko koñ bi yépp ko xamné sen wa kër ken xamul ndax day tux mais William Panda nga ko bu fekkon amna lu mu doon daw né dootu ko dawati feñal ngoko après day continuer ci yoon bobu nonou ça ne veut pas dire que dañu encourager jeune ñu tux mais dañu né amul ci aduna fuñuy tej ndaw ndax tux suñu député yi nañ ko wax parce que États-Unis gënu leen développer États-Unis gën taxo leen liggéey et ndaw dafa am luñu soxla ci mom moy yar ak tegit ak rigueur ak discipline loolu lañ soxla ci ay ndaw pour man waruñu ci tej kenn kasso dañu wara wul nuñu waxtane ak nit ñi su boba dañu mëna organiser mafia bi limu jur do ko jur mais imagine toi parce que li tax ñi koy wax ci ghetto bi lañ dëkk té dañuy gis conséquences yi da nga am un jeune buy tux sen kër tux rek lay def xamul lenen sa tuul agressewul parce que aussi lo muñ di wax ci 10 boy yu and di mag 6 yi mën nañ wax dinañ tux cigarette ou quoi que ce soit ñir nañ lal lenen parce que c'est très naturel par rapport ak suñu société et jeune bobu tux kessa lay def ci kër gi day nebutu yaayam dina ñew palper sagam mu gis ko mais yaayam mom mo ñëk exposer xalé bi après kër gi ciolé dina bëri lég boy bobu mom tux rek moy problème mom té day tux parce que tux xar la xeyna il va se déplacer genn galam parce que jamm lay wut koñ ba lay dem lay comme genn na ci kër gi filaw lay dem manam lég ci digg mbéd bi non ci koñ bi lañuy tox tux créer son indépendance
di tux legi fi nga ñew di tux amna gaane bo xamne mom du tuxan ki wax nako sank mais mu yoon ci milieu bi keneen ki agresseur la keneen ki satch la keneen ki psychopathe la yow da nga leni mujjé di fréquenter ndax tux mo la yobbu bo fofu té alors que yow su fekkon mu nga tux di xey liggéey di dem fenen ken du jotaayo ci koñ yi parce que ça rend paresse les jeunes parce que Sénégal boy tux la nga wara deju boy jëndi bon da nga wara gessu comme un jeune bu yoré bombe bir États-Unis wala fan et c'est très anormal ci dëkk bi ni parce que ci sank jeune yi lañuy def bo démé tribunal gëjëwa nga taxaw ci ay xalé say rab day taw ci tux kessé ñu xam lo xalé kasso gis loko criminel gis loko ay bandi comme li gën nga wax mo am ñu influencer né boy bo génné et ci yoon bobu non lay xamé lu nek et pour man lolu ça doit être un débat au Sénégal c'est que ñu xol nak yes merci comme legalize parce que legalize c'est au-delà mais liñ wax moy dañ ko wara dépénaliser djadjeuf kap dañ ko wara dépénaliser merci beaucoup et ñu ci xaar aussi suñu député yi yes merci beaucoup kap donc waxtaan bi amon na solo encore une fois ñuy jaajeufal suñu partenaire yi au champ au siwa open society foundation di jaajeufal wa gejeway hip hop di jaajeufal wa ltc di jaajeufal maymuna mi nek ci wañ bi di jaajeufal wa akhlu cafe di jaajeufal wa gejeway di jaajeufal intervenant yi mais dof nday juste pour man dama lay yobante waxtan bi tejna dam lay yobante semaine bi passé juge bi degluna nit dof dans le fond comme que yalla dimbalé na la da ngay gis Macky Sall ci fan yi di ñew comme ni ñu ko waxé nga ñaanal ñu ko ñek pour mu fexé ni nit dof dello ci ay mbokam lool nda xam ding ñu mëna égalel bobu yobante lool nga bëgg ci nit dof mu ñibi wa ci mbokam dang ko tek sama loxo tek na ko sa loxo lool nga wax lool la wax wa legi yalla lu muy maye su jeexul nit dof dina ñibi wa ci mbokam fi ci wër yi ñu nekk jere jeuf way merci beaucoup gaay jaayen jeuf jotaay bi neexon na trop merci merci gaay lek kay naan ci jotaay bi nga xame mercredi ak samedi nga jow ay lay xewé ci wéru koor bu sel bi mel man ka jewé aftandagu ci pop lay amé gaay lek kay naan jo tay bi nga xamé mercredi ak samedi gëjë way lay xewé ci wéru koor bu sel bi mel ma sa jël after dogu di ci andak sista adja malal tala dalal ci ay artistes